أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأنزل على خلق والرزايا والجن والشيطان والبلايا مع بلائي ومع أمرادي وبردات خادو لي أعرادي السلام عليكم mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yi ñuy baaxoo topp saa su ne seen télévision Lamp Fall ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziare di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sunu yaakaar Cheikh Sidil Muxtaar di ñaan sunu borom doole ko fa yàggal lool di ziar bu baax ak ñaanal Serigne Cheikh Jëmm Fall di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool di ziar bu baax mbooleem sëti Serigne Touba yëpp di ziar mbooleem seexi Serigne Touba yëpp di ziar mbooleem taalib yëpp di ñaan ci barki Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall lépp lu ñuy topp yàlla nañ ci dajee ngërëmal Serigne Touba Cheikhul Khadim di sant bu baax mbokk yi nga xam ne saa bu talaata jotee ci waxtu wi ñu ngi jàkkaarloog seen télévision Lamp Fall di bàyyi xel seen jotaay bu am solo bii nga xam ne mooy Jazbul Murid ñu ciy waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall akuk taalibe waaye maam Cheikh Ibrahima Fall ak i jaar-jaaram ak lépp loo xam ne rek moom la doon liggéeyal ko tedd ki di Cheikhul Khadim sunu yaakaar xam ngeen ne tey nag ñu fas yéene waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall ak liggéey ndax bu ñu waxee liggéey rek xel yëpp day dem ci Baabul Muridiina nga xam ne moom mooy ki njëkk a taxaw rek feeñal loolu ci pas-pas ak yéene ak dëgg ki nga xam ne am na ko ci ku tedd ki Cheikhul Khadim sunu yaakaar depuis bi nga xam ne joxe na boppam ca Mbàkke Kajoor nga xam ne boobaak léegi rek mos sa tekki laxasaayam saa su ne ñu ngi gën di am pas-pas ak di won nit ñi naka la ñuy topp Serigne Touba ak naka la ñuy liggéeyale Serigne Touba waaye tamit liggéey boo xam ni itam saa su ne it daana ko jëf di ci jëmale donga yi maanaam di ci jàngale ñi nga xam ne ñoom ñoo ko toppoon saa su ne itam ba tey loola des fi ñu di ci roy xam ngeen ne ci plateau bi nag ñu ngi ci ànd ak sunu jëwriñ Serigne Aline Badara Ndim mi nga xam ne saa su ne ñoom moom la ñuy feggool ak kenn ci koo xam ne duñ ko présenté kenn Serigne Abdoulaye Diop Bichri moom di liggéey bu am solo ci yoon wi di jàmbar di koo xam ne bëggam maam Cheikh Ibrahima Fall defe naa moom amu ko mën si koo xiyaas daal te defe naa bu tàbbisee rek Serigne Aline Badara dana leer ci noppi ñëpp daal xam ngeen ne ku ci mel ne sun kilifa maam Cheikh mu Serigne Cheikh Fall Mboor maa Ibra moom it xam naa waxtu yi moo xaw a xat du jombut mi ngi ci yoon wi waaye waroon nañoo ànd ak moom itam ci jotaay bi Serigne Aline Badara dañ lay dalal nga nuyoo ak mbokk yi jàkkaarloo ak ñun ñu dalal sunu gan gi Serigne Abdoulaye Diop Bichri su ko defee door a tàbbi ci biir waxtaan wi. jërëjëf Serigne Mamadou Ndaw Baye Fall aoudu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam bismillahi rahmani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli saddid lisaani nawir janaani safi amaani wazid barai barki maam Cheikh Ibrahima Fall asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki téléspectateurs yu Lamp Fall mbokki ñuy teewlu si rajo yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di jiital si nuyoo beeg ziar bi Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké xalif général des Mourides di ko ñaanal mu yàgg fi loolu tànd ak wër di nuyu ak ziar bu wër Serigne Cheikh Jëmb Fall di xalifu maam Cheikh Ibrahima Fall ñaanal ko mu yàgg fi loolu tànd ak wër waaye di nuyu ak ziar sunu yaakaar tey ak ëllëg di Serigne Cheikh Ngunda Fall moom maam Salif moom maam Cheikh Ibrahima Fall di ñaan sunu borom yàggal ko fi loolu tànd ak wër sëñ Maamo di la ziar bu baax a baax xam naa ni di amaat mbégte ak namoon lool jotaay bi jàkkaarloo bi ndaxte soo xoolee ñaari jotaay ngi ay pré enregistrement la ñuy teg waaye loolu yëpp di si ndokkeel mbokki taalibe yi bu baax a baax xam naa ni topp nañ ko waaye te am mbégte lool nag kon tey jàkkaarloowaat ak Serigne Abdoulaye Diop Bichri ni nga ko waxee borom mbég mi man moom nee naa ko dama laa yàgg a topp waaye yàlla dogal na li saa su ma la daan topp li ko waral mooy du ma dégg nga wax ba daaneel te tuddoo maam Cheikh Ibrahima Fall ak jotaay bu mu mën di doon loolu nag wax dëgg yàlla ba ma ko waxee mu xamal ma pas-pasam ci maam Cheikh Ibrahima Fall fekkoon nañu jàpp ko waaye ñu gën kaa jàpp ndax ñu ne amuñu ku dul maam Cheikh Ibrahima Fall ku nu ko jàppal rek dañ lay boole suñu bopp bu wër a wër di la ñaanal bu baax a baax di wane ne am nañ mbégte bokkaat ak yow jotaay bu màgg bii nga xamante ni tey ñu ngi fas yéene waxtaanee maam Cheikh Ibrahima Fall ak liggéey ni nga ko waxee. waroon si ànd ak maam Cheikh Fall moom maa Ibra Fall moom Serigne Cheikh Fall Mboor moom maam Cheikh moom Serigne Alioune Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall. di jàmbaar lool nga ni nga ko waxee rek ñàkkul nañ ko bàyyi xel waaye di bàyyi waale xel bu baax sëñ Mamour Cheikh Mansour Diouf moom Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké moom Serigne Chouaïbou Mbacké moom Cheikhul Khadim xam ngeen ni moom it di jàmbaar di ko bëgg Cheikh Ibra
di taxawul bisam yi si Ndakaaru nga xam saa suñu da si bàyyi maam Cheikh Ibrahima Fall dinañ ànd ak moom si xam naa ci kanam incha allah danañ ànd ak moom ci maam Cheikh Ibrahima Fall ak liggéey mu indi ci lu am solo itam indi lu bëri itam ci yëngatu maam Cheikh Ibrahima Fall li nga xam ne daana ko jëfal ko tëdd ki Cheikhul Khadim te muy ay bunt yu bëri yoo xam ne xëy na jamono fi ñu yegg tey daa mel ne dañ koo dese woon a dégg yooyu yëpp xam naa ci kanam tuuti incha allah dañu ànd ak Cheikh Mansour Diouf mu indi ci ay leeral waaye sëñ Ablaye Diop ñu jox la kàddu nga nuyoo ak mbokk yi jàkkaarloog noonu ñu door a tàbbi ci jotaay bi. aouzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin sayyidina wa nabiyina muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi wa ummatihi ajmain mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki téléspectateur yu télévision Lamp Fall TV yi ci réew meeg bitim réew yépp ñu ngi leen di nuyoob lislaam den wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jiital ci kàddu yi sant yàlla sunu boroom mi nu dajale ci jataay bii bokk jataay yi mu gërëm di ñaan mu dolli salaatu ak salaamu ci sangu mbindéef yépp di sayyiduna wa mawlana muhammad yàlla na yàlla def salaatu ak salaamu ci moom fayal nu njabootam nga ak saabaam ya dolli ñoo fayal dolli ñoo gërëmal jàmbaari lislaam xaadimu rasuul mi nga xam ni moo yor garaatu taggkatu yanantu bi ak liggéeykatu yanantu bi nga xam da cee sax daa iman waaye di ñaan sëriñ bamba moom mi nga xam ni léppam léppi yàlla léppam léppi Moustapha yàlla nu fayal yàlla nu dollee gërëmal jàmbaari yoon wi buntub yoon wi sagu yoon wi ki nga xam ni képp kuy wuti sëñ Tuubaa teggi ko doo am sëriñ bi muy maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine yàlla nu ko yàlla dollee gërëmal dolli nu ko fayal di ñaanal ki nga xam ne nag moo toogee ci jataayu sëriñ Tuubaa tamat ko sëkk muy Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke al xalifatul am yàlla na yàlla sàmm ko ba naal yi mu naal yépp mu matal ko ànd ko njaboot gépp di ziyaare bu baax sëriñ Cheikh Jëmb Fall mi nga xam ni moo toogal maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine te sëriñ Tuubaa fu mu nekkee rek Cheikh Ibra Fall la ko war a wéttali ci liggéey bu mu mën a doon muy ci zahir muy ci baatin kon ñu ngi leen di ñaanal wér di ko ñaanal njabootu sëriñ Tuubaa gépp di ko ñaanal njabootu seexi sëriñ Tuubaa yépp di ko ñaanal mbokki jullit yeeg kilifay diine yépp di nuyu borom kër gi di sëñ Alioune Thioune moom am na ndam ci ñépp xam nañu bëggam maam Cheikh Ibra Fall da koo bëgg loola waral mu tudde ko béréb bii kon béréb bi bérébu maam Cheikh Ibra Fall la borom béréb bi nu ngi koy nuyu di nuyu ñi fiy yëngoo ñëpp di leen sant yéen it ci seen taxawaay ba nga xam ni yéen nax ngeen ñëpp maam Cheikh Ibra Fall képp ku la gën a dox ci nuroog moom nuroog liggéeyam tàbbi ci biir yaa gañe ki ko def kon yéen raw ngeen ñëpp ci seen émission bi tudd Jazbul Murid askanale ko téere boo xam maam Cheikh Ibra Fall moo ko taalif ci arab ngir jàngal ci nit ñi seen diine ñu ngi leen di sant bu baax sëriñ Mamour Ndaw yow sëtub seex nga ndax baay maam Cheikh Ndaw mooy sa maam waaye yow taalibib Cheikh Ibra Fall nga ba jeex tàkk loolu rek ngay wane di nuyu sëñ Alioune Badara Ndiim ni nga xam ne boo bëggee daj bëgg-bëggam bul génn maam Cheikh Ibra Fall foofu rek la nekk ñu ngi leen di béggee di leen sant di leen wax toujours fu nu dajee rek du émission bi suñu yëg ci seen émission bi suñu yëg ngir ki ngeen yëg te moom rek la ñu bëgg muy maam Cheikh Ibra Fall di nuyu nag ki nga xam ni mooy sëriñ Cheikh Fall Mbawoor ku ne xam ni mooy xalifab sëñ Alioune Fall Mbawoor bu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine muy jàmbaari sëriñ Touba di jàmbaari maam Cheikh Ibra Fall xam-xam bi rafet lool mu am li ñuy wax xikam maanaam xam-xamu sase si daa daje ci moom saa buy wax ñi jàng alxuraan ñi jàng addis ya ña jàng xasaayid ya lépp ngay gis ci moom mu amuk taalibe lool taalibe gu rëy uuf njabootam gépp teg leen ci bëgg maam Cheikh Ibra Fall ak liggéeyal ko roy rek ci wéejuram mu teddu sëñ Alioune Fall Mbawoor ndax moo njëkk a wodd nag jomaa ji 1963 bi ko sëñ Fallu inauguré tudde ko wéejuram mu tedd wa moo ko njëkk a wodd ci junneem kon nag doomam ju tedd ji fi nekk tey sagal taalibe yi fu mu waxee Baye Fall yépp bég xam ne ndekete Baye Fall a xam alxuraan Baye Fall a bari xam-xam Baye Fall a bëgg Serigne Touba mu wane ko yàlla na fi yàgg te wér di siyaar doomam ju baax ji di maam Cheikh yebal na fi tey woote bis bu mag bi nga xam ni jullit yépp ko war a wuy ji adduna bépp wuy ko ndax ku mu mën a doon ñàkk a goree fi am ak gore ñépp war nañu war a jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall tarixa boo bokkit nag am na lu mu la liggéeyal loo xam ni war nga koo xam ndax na ngay sukki ci suuf di jox sab sëriñ ak di nekk ci Baye Fall di liggéey ca kër ga loolu yaa ngi ko jànge ci maam Cheikh Ibrahima Fall kon moo liggéeyal islam la ko islam bépp wuy ji la 4 juin ñu ngi lay nuyu bu baax a baax den sant den delloo kàddu gi nuyu caméraman yépp jërëjëf sëñ Ablaye Diop bi sëñ Alioune Badara mel na ne sëñ Ablaye ubbi na bunt boo xam ne du ñàkk dana ci gën a mën a yaatal bu baax a baax a baax ndax buntu liggéey tey moom lañu fas yéene waxtaanee ci maam Cheikh Ibrahima Fall ndax waaye
wax nga léegi ne rek mooy ku du jullit ku ne rek Cheikh Ibra Fall liggéeyal na la loo xam ne tey ci ngay jariñu loolu sëñ Ablaye lañ bëggoon nga tàbbi ci nag ndax du ñàkk yow da nga ñu ko mën a tasal ci pàcc yu am solo yoo xam ne Cheikh Ibra wane na ko njàngale naka la ñuy liggéeyale ku tedd gi Cheikh Ibra Fall. jërëjëf Serigne Mamour ndaw nu ngi lay sant bu baax di nuyu tam borom xam-xam yi fi nekk ku mel ni Serigne Khadim Ndiaye Kaya ku mel ni Serigne Djili Abdoul Qadir Samb di suñuy xarit di nit ñu yiiw te am xam-xam ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay bi leen yàlla jox laaj boobu am solo lool maam Cheikh Ibra Fall dama ne lislaam bépp la liggéey yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ni sayyidul qawmi qaadimuhum ci gën ci gaaña al qawmu bu ñu ko waxee mooy gaaya ña yàlla tax nañu ami mandarga defe naa sëñ Abdul Ahad radiyallahu anhu defoon na waxtaan wow mu ngi ci kaset yi bu ko déglu di nga ko dégg mu waxoon ni doomu aadama moom ñaar rek la naasu la ak xawmu mu ni naasu képp koo xam ne sa bopp baa ngi jëm kaw say tànk jëm suuf ci naasu nga bokk xawmu nag ay mandarga la day am lu tax ñu ni ca gaaya la bokk gaa yooyee la Moustapha alayhi salaatu salaam wax ni képp koo xam ne yaa ngi leen di liggéeyal foo toll yaay seen sang kon maam Cheikh Ibrahima Fall dundam gépp daf koo liggéey ndax bi mu joxee boppam Serigne Touba Serigne Moulay Bousso dafa wax ni Serigne bi dani ko bul sàkku ci man sax mbaar mu la keral mu ni ko jéem mu féewut lool moom li mu amoon mooy liggéey kese liggéeyal Serigne Touba ba ñépp xam ni Serigne Touba moo yor njariñal jaam ñi kon ki nga xam ni moo yor njariñal jaam ñi kii fexe ba nu gis ko xam ni ñu koy toppee liggéeyal ko kooka moo liggéeyal islam bépp ndax sëñ Tuubaa yor njariñal islam ci loxoom la nekk nafa ani naafiu wa bi yanfaul wara sëñ Tuubaa dani yàlla mi aji jariñ na ma maa yor njariñu jaam ñëpp ñu war a jariñoo ci man kon ki yombalal ñëpp yoonu jariñu mooy ki liggéey bi gën a rëy muy maam Cheikh Ibra Fall kon li mu njëkk a def ak ñun mooy yombalal ñu nu ñuy liggéeyale sëriñ Tuubaa wax naa ni maam Cheikh Ibra Fall bi muy ñëw ci kër sëñ Tuubaa fekkoon nañ ñu jàng alxuraan comme moom ndax xam-xam bi dafa rëy te nit ñi duñ ci dugg parfois maam Cheikh Ibra Fall xam-xam bi dafa rëy dafa jàng ci siin lay kan ba wattu téere yi ñu war a xam yépp wattu alxuraan jaarit fi doomi soxna yépp di jaar ba jàng bind tamit taalif ci arab taaliful ci olof defu ko ci français ci arab la bind bi nit ñi di ndamoo arab yi ñuy wax ni mooy tax ñu jàpp doomi soxna jàng na te tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ni bëgg leen arab ngir ñett ngir man Moustapha arab la alquran ci arab lañ ko wàcc aljana arab la ñuy wax ci la maam Cheikh Ibra Fall taalif defe naa abiyaatam gi nii moo wax ni laa yunaalu raaxatan inda allahi laa yunaalu raaxatun inda allahi ilaa bi tarki raaxatin lillahi laa yunaalu waladun inda allahi ilaa bi tarki waladin lillahi laa yunaalu maalun inda allahi ilaa bi tarki maalin lillahi laa yunaalu daarul axirati inda allahi ilaa bi tarki daaru dunia lillahi loolu waxi maam Cheikh Ibra Fall nee na kenn du am xaalis ci yàlla lu dul dangaa nangoo jël sa xaalis joxe ko tey yàlla tax defe naa kon moom wan na ñëpp aw yoon loolu alxuraan a ko njëkk a waxal boppam yàlla moo wax ni yaa ayyuhal lazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjiikum min azabin alimin tuminuuna billahi wa rasulihi wa tujahiduuna fi sabilillahi bi amwalikum la teg bi amwalikum kon lii tax ñun ñu am bénéfice ci sunu borom du ñu lambale mooy joxe sunu alal te yàlla tax am Cheikh Ibra Fall loolu la wane mu ni kenn du am doom ci yàlla lu dul dangaa nangoo joxe sa doom te yàlla tax alxuraan moo ñu waxoon ni inna min azwajikum wa awlaadikum aduwwun lakum fa'duhu moo wax ni ñenn ci seen doom yeeg ci seen alal yi ngeen di xëccu seen noon lañu ndax day dox seen digganteeg yàlla kon lii tax li mu deñ sa digganteeg yàlla mooy joxe ko te yàlla tax kon boobu liggéey maam Cheikh Ibra Fall ko jàngal jullit ñi wax na tamit ni kenn du am ëllëg yàlla lu dul dangaa nangoo ñàkk adduna ji te yàlla tax sunu borom kat waxoon na ni maa indakum yanfadu wa maa indallaahi baaqi li ci yéen muy adduna dafay jeex tàkk li fi man yàlla rek ay des maam Cheikh Ibra Fall tegtal ñu lool kon la mu njëkk a def ak ñun mooy ubbi ñu ci xam-xam ba ñu mën a xam nu ñuy jariñoo ci yàlla ak nu ñuy jariñoo ci sunu diine mu wan ñëpp nag li nga xam mooy liggéey bi gën a kawe mooy wàcce sa bopp muy humilité raw ñëpp wàcce sa bopp maam Cheikh Ibra Fall la liggéey loolu ci kër sëñ Touba ndax bi muy ñëw fekkoon na ay kàng fóore yu fa nekk fekkoon na ñu xam alxuraan ñu fa nekk fekkoon na ñu jàng ba nekki boroomi xam-xam waaye nag ndeke ni ñu war a jariñoo ci géejug teraanga yii loolu la ñu xamut woon nu ñuy jariñoo maam Cheikh Ibra Fall ñëw jàngal nag yi nga xam mooy aadaab yi maanaam teggin yi tax ñu mën a jariñu ci kii nga xam loolu fexe ba waa su ngoog
kon loolu mu njëkk a def rek mooy liggéey bu rëy bi mu njëkk a def kër sëñ Touba fexe ba wax ñu kii nu ñuy jariñoo ci moom mooy kii dafa war a jiitu ñu topp ci ginnaawam te loolu boo ko xoolee alxuraan da koy mën a layal maam Cheikh Ibra Fall bëgg naa ba émission bi jeex lu mu doon nga laaj ma ñu wax ko ci alxuraan ndax comme nit ñi alxuraan la ñu bëgg lu mu doon ñu teg ko ci alxuraan lépp jëf na ci alxuraan suñu borom boo ni ci suutul xujuraat yaa ayyuhal lazina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabii wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd an ta'bata a'malukum wa antum la tash'urun yéen way gëm ñi ñu ne ko waaw yàlla mu ni damay tere ngeen yëkkati seen baat mu féete kaw baatu rasulullah dama koy tere comme kii laa def muy njiital lépp su ngeen toogatee ci wetam na ngeen yar wàcc seen baat ki indi loolu kër sëñ Tuubaa da nga naan maam Cheikh Ibra Fall kon liggéey bu réy bi mu njëkk a def mooy indi ñu civilisation mooy fexe ba nu xam comportement yi nu ñu koy dundee ak li ñuy jariñ comportement yu rafet fexe ba xam ni ñu koy dundee muy xayte loolooy civilisation li mu njëkk a indi ci liggéey mooy indi ñu civilisation yoonu murit amoon na am na ñu ko jiitu 39 jiitu nañ ko ci Zaayir ci jébbulu waaye bi mu ñëwee civilisation la njëkk a indi wax ñu ni ñu comporté ak sëñ Tuubaa pour jariñu kon liggéey bi mu njëkk a def mooy indi ñu ci ak nite indi ñu ci ni ñuy warmaale sëñ Tuubaa ak njabootam indi ñu ni ñuy toppee sëriñ Tuubaa teg ko ci ay teggan yu rafet ngir jariñu mooy liggéey bu réy bi mu njëkk a def muy civilisation la ilaha illallah nga dégg alxuraan wax ni ca sootul Ahzab yaa ayyuhal lazina amanu la tadxulu buyuta nabii ila an yuzana lakum ila taamin gayra nadirina innaahu walakin iza duaytum fadxulu fa iza taimtum fantasiru lu tax wala mustaxnisina li hadisin inna zalika kaana yuzi nabiyya fa yastaxyi minkum waaye wallahu la yastaxyi min alxaq yéen jullit ñi bu kenn jóge ci dugg ci appartement yanant bi néegam toog di lekkandoog moom lu dul moo la invité l boppam su la invité soo xéwloo ba noppi tam gaawal génn fantasiroo leen wax da ngeen dem bu leen fa toog di sos waxtaan mu koy lor mu rus leen koo wax te man yàlla rus maa wax kenn dëgg Moustapha du seen morom jox leen ko war ma ji bu leen ñam bu tàng sax mën naa jël temps te loolu da ngeen ko ci lor kon loolu maam Cheikh Ibra Fall ko indi ndax sëñ Bamba laata muy maam Cheikh Ibra Fall di ñëw am na ñu daan ñemee toog bokk ak moom ñam waaw am na ñu daan ñemee bokk Sëriñ Tuubaa lal amoon na te yëpp jàng nañ ko ci yoon wi am na ñoo xam daanañu Sëriñ Tuubaa daana wax ñu wax seen xalaat yaa am Cheikh Ibra Fall ñëwee la ni dee dama leen bëgg a dimbali kii nii lañ koy toppee kon la mu njëkk a def mooy liggéeyal taalibe yëpp ci ni ñuy toppee Sëriñ Tuubaa wan ñu civilisation waaye ba tey bu ñu seetloo ba tey ci liggéeyu maam Cheikh Ibra Fall Baal Mouridine moo nangoo jël coono yëpp pour jaam ñi am jàmm ji ndeysaan yanu lépp tuuma yëpp rek tuuma yëpp ndax nee na lu dul Ibrahima Fall wasin na bi dégg naa ko ci wax ju ñaaw kër sëñ Bamba laata may am ngërëmam waaye booba bëgg rek leeral ñëpp ba ñu mën a jariñ ci sëñ Bamba ndeysaan nga xam ne keroog bi ñu jëlee sëriñ bi jëmee ko ci géej gi lañ ko njëkk a wax mooy lépp ak yow Fall yaa ko def ndax fi nga ko doon teg tax na léegi génn nañ ko ci njabootam mu ne nangu naa doom daal ni mbir ku ci ragalul tuuma ak gàcce ba yeboo nga bàyyi doo ci am ndam daal ne man Ibrahima nangu naa wax ngeen dëgg lépp ak mën a doom tey bi mu mettee nattu yi dal nañ lépp man la waaye li tax ma sant yàlla jamono ngi ñëw dina taxawaat lamp yi dina tàkk bunt yu ubbi Bamba ji ñëpp riir dem ci dinañ taxawaat ni lépp ak man a dina leen metti yéen ñu ko wax du ngeen ko mën a faj lépp man lay doon ba tey ëllëg nga xam ne keroog bi sëñ Tuubaa ne cëpp 1902 ba ñu tëggee xiin ya daal di wuti maam Cheikh Ibra Fall ni ko Fall lépp ak yawa te ne ciy sëñ Bamba moo gore baat biñu ma xase woon dim ci lañ ma tagg tey te maanaam yi soppeekuwul ndekete aw xas dina doon aw tagg dina doon aw tagg te kat loolu sëñ Ablaye dafa mel ne nit ñu baax ñi fi jaaroon ñëpp loolu daloon na leen waaw baat bu ñu leen xase waaw wax nañ leen ko gërëma leen mu ngoog ñëpp du ñàkk nga dugg foofu dinaa dugg foofu sax ndax dem nañ ba naan yàlla wax ni wa ma saahibukum bi majnun nee na seen àndaale bii di Moustapha du dof kon dañoo defaloon Moustapha wa in yakaadu lazina kafaru la yasbiquunaka bi absaarihim lama sami'u zikra wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa illa zikrun lil alamin loolu tëj sootul xalam kon dem nañu bay xas yanantu bi wax ni kii dafa manqué sax dafa dof ak di ko liggéey ak di ko créé lu nañu bëgg ko génn ci njabootam yàlla ni leen doful Sëriñ Bamba moo njëkk dégg dafa dof moom it Sëriñ Bamba dem nañ ba wax ko da ngaa dof ci bi mu xamee ni wéy juróom wàcc na liggéey teraanga yi wuy si sëñ Bamba mu ni soxlawuma lii ngeen bëgg di poñeti àdduna yi man ki may jox di jeexal mooy borom aras ak kursi yi kooku laa gëm bi mu waxee lii ñaari xaaja am ñenn ñi ni dafa manqué ci xel sëfa ñun dafa manqué ci xel ñenn ñi ni déedéet daf ñoo raw ci ragal yàlla looloo waral sëñ Tuubaa def ñaari taalif benn ba moo tudd xaaloo shafiun li sarfi anhumu basari neeñ damaa dof ngir li ma bokkut ak ñoom vision
beneen ba mooy qaaloo li yarkan li abwaabi salaatini taus jawaahisa tuxni kulla ma xiini fa qultu hasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya gayra alxalmi wa diini walastu axsha wala arju siwa maliki li annahu jalla yuxnini wa yuntiini kon gis nga ku ne jaar na ci maam Cheikh Ibra Fall la ñu waxaat lépp ak yow da ngaa dox fi nga teg sëñ bi ba tey muy baabul muridi tege sa loxo foofu ñu dem ci ndiim te ñëw dellusiwaat sëñ Aline Badara Baye Fall yow daa mel ne sëñ Ablaye Diop man daal wax ci yëpp li ma ci dégg dëgg mooy la Cheikh Ibra waxoon Baye Ibrahima Thiam na ko aayoo Alxuraan wane sëñ Bamba wax na la tax mu jóg waaye aaye wane jëf na la tax mu jóg waaw kon daal Cheikh Ibra la mu doon jàngale dëgg ndax wax na mas na fekk ku koy firi mu ne ko ay araf du waar kenn Alxuraan wax la ju tegtale jëf te sëñ Aline Badara daa mel ne sëñ Ablaye Diop dugg na foofu yaatal na ci bu am solo nag jëf ba ku la gis waaru moo ko gën cey waa xam nga ni Cheikh Ibra li ma gën a neex si waxtaan bi lépp lu mu wax si maam Cheikh Ibrahima Fall da koy dend nekk alquranul karim xam nga njëkkee na si bindi maam Cheikh Ibrahima Fall maanaam ni mu ko waxee si wàllu ko doom ni mu ko waxee si wàllu ko mënuloo am àllaaxira lu dul da ngay bàyyi àdduna gii te si jëmmi suñu borom rekk tax ëllëg nga mën a jàpp àllaaxira xam nga li ëpp solo sëñ Abdoulaye Diop bi si mooy nim ñu jàngalee wàllu ko jëf ndax jëf jàngale wuñ ko kese si wàllu ko jëf ngir am koom-koom waaye jëf liggéey si doomu aadama yi ba noppi ndax yaakaar naa ni doomu aadama boo ko liggéeyul ba mu ànd ak yar ak teggin yaakaar naa ni lu mu mën liggéey mënu see jariñu fii si àdduna bu fekkente mën na ko jariñu si àdduna it dina ko xañ ëllëgam tubaab bi ku leen dàq liggéey lépp daje na si ñoom si àdduna waaye fii rek lay yem si ñoom kon liggéey boo xamante ni dina la jariñ tey jariñ la ëllëg maam Cheikh Ibrahima Fall moom la teg ca ñàkkul na foofu incha allah dina ko gën a développé dina ci dugg incha allah xam naa sax bu fekkoon ne rési jàpp na ne dañuy ànd ak Cheikh Mansour Diouf ci élément bu njëkk bi mu jëm ci wàllu maam Cheikh Ibrahima Fall rek ak liggéey ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem li nga xam ne rek daan na ko jëf ci jamono surtout sax jamono yooyu nga xam ne Mbàkke Kajoor gu njëkk nga xam nga wax nañ ne sax bis mu ngi yalwaanal sëriñam xaal ba ak Meser Diop dëkk ba Aliou Diop Meser waaw dëkk lu taarix bu yaatu la xam naa du ñàkk dinañ ci dugg ci kanam insha allah kon ñu ànd ak rési di ñëw ci élément bu njëkk bi te ñëwaat ci sëñ Abdoulaye Diop Bichri bismillah xam nga maam Cheikh moom ku ne xam na ni mooy buntu mouridisme moo tax ñu naan ko baabal mouridina moom mooy ki nga xam ne lu nit am ci yoonu sëñ Tuubaa rek moom la ko war a sant nga dib sëriñ baa nga dib taalibe ndaxte boo nekkee taalibe dem jébbalu moom ngay roy boo joxe àddiya moom ngay roy ci loolu nga mën a liggéey ba am ngërëm boo amee ngërëm moom ku ko am raw nga kon moom ngay sant ndax moom ngay roy ba def ko boo dem sëriñ it am taalibe buy ñëw di jébbalu ci yow di la jox àddiya nga koy digal muy def nga koy tere muy bàyyi yaakaar la tamit Cheikh Ibra Fall nga ko war a sant ndax moo ko njëkk a def wone ko kon kooku bu yàlla dogalee ñuy sant yàlla ci def gi ñu def ñu dooni murit kon war nañ koo sant bu baax nit nag boo ko dee sant da nga koy biral di ko birale ci ay jëf ci ay wax ak ci ay anam yoo xam ne ku ne dina xam ne lii ngay def kat kee nga koy màndargaale loolu moo tax bis yi ñuy def muy sant sëñ Tuubaa boo xam ne ñu ngi ko jële woon ndigal li ci sëriñ Saaliwu mu jaarale ko ci sëñ Fallou Chouaïbou ne woon ñu na nga ko defuk cant saa yoo ko jàppee baax na waaye na nga ko saxal ñu def ko benn yoon ñaareelu yoon bi ñu am yëg-yëg ne Cheikh Ibra Fall war na cee bokk ñu ne kon nañ ko jox bis bu njëkk bi nañ ko def bis boo xam moo koy moom bu ko defee ndax lu may def man damay bëgg waa Cheikh Ibra Fall waa kër Cheikh Ibra Fall bokk ci te xam nga ñoom boo leen woowee ci mbir ñu ñëw fekk fa waa kër sëñ Touba dañuy daal di am nu ñuy toogee ndax ñiñ fa fekk moo tax ma beral leen bis bi nga xam ne bu ñëwee def yëfi Baay Faal niñ ko bëggee kenn bañ ñu koo yàqal nag waaye lañ ca gën a jublu nag mooy am lu tuuti lu ñu wone ci li ñu xam ci Cheikh Ibra Fall ndax bëriwul ndax xëy na fi ko nit ñi fooge ndax li ñuy gis dafa bokkul ak li mu doon surtout ndakaaru gii ndax Cheikh Ibra Fall wax naa ne buur la woon ci deret di woon wàlli wit ñëpp xam ko baa mu romb ko di woon nit ku am kàttan ci zaahir am ko ci baatin bu fekkente ne loolu lépp da koo dajale ba pare di génn di màjjaal yi am na lu muy wone waaye du ñàkkul du caaginu dafa ñàkkoon bay màjjaal yi du caaginu gi
dafa xeebu bay màjjaali ndax nit ñi dañoo foog ne kuy def loolu rek yoroo mais lim ca bëggoon a wone pour man ci màjjal ñaara ci ne am na lu ci nekk mooy joxe joxe boobu nag am na lu mu indi mooy nangu maanaam màjjal dafa am kuy joxe am kuy nangu bu fekkee da ngaa yor lu bëri ba pare wër di màjjal di tàllal sa loxo dama jàpp ni Cheikh Ibra Fall wonewul woon ak ñàkk waaye da doon wone ne ab jaamub yàlla daa war a oyof daa war a tuuti daa war a wàcce boppam loolooy expliquer li tax mu fekk ab moroomu jaamam ci zaahir ni mu ko mën a waxe mu jébbal ko jox ko boppam di raam ci kanam won ko ne ko yaama moom loolu lépp day wone ak oyof goo xam ne moom la nit war a def ngir yàlla yëkkati ko waaye mi ngi ciy wone waatit ne ku am da ngaa war a dimbali ki nga tane léegi kon bis bi buñ ko tuddee ñu ne nañu xool ci lenn lu mu daan def ñu def ko ca bis ba xëy na du toll na mu daan defee waaye ñu wane ne kii nii la daan doxee moo tax ñu ne kon bis bi nañ ko tàmbalee mbiru màjjal maanaam solidarité ñu xalaat nag moo tax ma ne léegi kon nañu xool li ñu am ak samay nit li ñu am xëy na maay feeñ mais am na ñu nekk sama ginnaaw di ma jàppale ñu dajale ko xool ñoo xam dañ ko yelloo lool ñu jox leen ko loolu moo indi solidarité bi moo tax bis bi nit ñi tuddee ko journée de solidarité mais du journée de solidarité journée Maam Cheikh Ibra Fall la waaye dafa am activité solidarité ci biir journée bi donc moom bu ñu defee loolu moo tax ma ne léegi ñi ngi tàmbale woon ci ñaar fukki nit fi mu ne ñu ngi ci ñaar téeméeri nit 200 personnes alxames boo fi ñëwee ci suba gi ku ne nañ la jox saaku ceeb grosse suukar ak saak bu fees de la ki yére ay mbàjj ak lépp ciy ne nga xam ne di nga ko solu ba di nga ci sol ba déwén loolu te ñi ngi bind ñëpp man amul kenn ku ma ci xam dama naan ku bëgg rek na ñëw bind boppam ku dem nag ba mën a jóg ba ñëw ne boole leen ma ci ñi ñuy dimbali mooy am nga oyof ndax am nañu ko soxla lool te duñ ko def mais ñu koy def mooy nangu nañoo oyof waaw bu ñëwee nag ñu nit ñu jox leen kon ñu ngi solidarité pour nit ñi xam ne Maam Cheikh Ibra Fall loolu la dëkkee woon moo tax mu daan wax naan liggéey joxe yalwaan dunde dafa am solo léegi nag muy suñu royukaay muy symbole ci ñun nit nag bu dee sa symbole da nga war di teg sa tànk wala nga koy jéem a teg fa mu ko tegoon ndax doo ko man loolu yëpp nag dabuwuñ ci lu dul ngërëmam ak bëggam ak cofeelam ci ñun ak yokkuñu ndax xam nañ ne buñ ko defalee bu ko nangoo moom day yokk rek te dinañ am ngërëmam am bu Sëriñ Tuubaa ndax ku Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibra Fall gërëm Sëriñ Tuubaa gërëm la loolu mooy li ci njëkk ba ca desit ma gis sama sëriñ di sama bunt ci Sëriñ Tuubaa muy Sëñ Fallu moom Sëñ Souhaïbou ma gis fi mu teg Cheikh Ibra ndax ku ne xam na Sëñ Modou Aminta Fall Sëñ Fallu jël na àddiyaam yónnee ko ba taay di ko boole ci liggéey bi muy jébbale ji te xam nga loolu ci Zahir Sëñ Fallu mooy kilifab Sëñ Modou Aminta Fall kon bu demee ba di ko jox àddiya bi ñu ko laajee lu tax daf ne joxuma la ko ngir àddiya waaye damaa xam ne bu ma ko fi defee dina àgg fu mu jëm ndax xam na ne Baye Fall la muy joxe dina àgg nga xam ne moom ci boppam sax mën naa ne ab Baye Fall la yamu ca tudde na Cheikh Ibra doom donc yooyu yëpp boo ko xoolee loolu war daal ci man mais ba ca njëkk mooy roy ko ndax ab murit laa te ku di murit moom nga war a roy ba ca toppit ki nga xam ne moom laa war a roy ci lépp gis naa ne mi ngi koy roy. tubaarkal jërëjëf Cheikh Mansour Diouf di ñaan suñu borom doolu ko fa yàggal lool macha allah kàddu yi am na solo lool dégg nga sëy naalin li mu wax ci maam Cheikh Ibrahima Fall ak ni mu leerale mbirum màjjal meeg yooyu ak liggéey bi sëñ Ablaye Diop Bichri xam naa du ñàkk. da nga ci mën a yaatal foofu. waaw jërëjëf ñu ngi siyaar bu baax Cheikh Mansour Diouf. moom nga xam ni mbokk la. ci man. ñuy ay doomi nday man ak moom ñu ngi koy siyaar bu baax ci taxawaayam ci kër sëñ Fallou Souhaïbou taxawaayam ci Yoof taxawaayam tamit ci Dakar gépp ak jeunesse bi mu leen di redressé di ñaan bisam yooyu yàlla def ci lépp jàmm ak xéewal ci barke sëñ Souhaïbou li mu wax lu yéeme la li ma ci gën a jàpp gis nga maam Cheikh Ibra Fall moo jàngal ñëpp humilité modestie ndax koo xam ne yow ci deret nguur rek parce que buur la ci deret nga xam ni moom fi mu bokk mën naa yilif Sénégal bu ko neexee ci fi mu bokk waaye dafa jaay yooyu yëpp lu mu ko jënde ak taalibe rek ak toroxlul Serigne Touba mi nga xam ni mooy jëmmi suñu borom ci kaw suuf mu toroxlul ko ngir jàngal ñëpp nu ñuy liggéeyal kii nangoo wàcce boppam ba def li ñuy wax màjjaal
te ëpp ñëpp wërsëg ndax li mu daan bay ci jamonoom buñ ko évalué woon tey mu génne 50 millions chaque fin de mois ca lam daan bay ca jamono buñ ko évalué woon suñu xaalisu léegi waaye loolu lépp mooy da koy jël di ko def ci jaam ñi moom fas yéene màjjaali pour dundale loo boppam bokk de commerce bi mu daan defal boppam kon jàngal nañ ci biir wax jii Cheikh Mansour wax ni maam Cheikh Ibrahima Fall moo jàngale modestie ak humilité te loolu lu am solo la digganteem ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul dama la wax léegi ni li ñu njëkk a jàngal mooy nu ñuy jariñoo d'abord mu mel ni tey dafa fekk jaam ñëpp ñu tiim ab teen ci niñ ko mën a misaale ndax maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon ne sëñ bi dépassé na loolu dafa am benn seexub séeréer bu mës a génne ci kërug Serigne Touba gi di dem maam Cheikh Issa Diène seen ko daal di koy wax waaw ku baax kii ana ku la defar ba ku la gis xeme ma mel ni yow mu ne ko ki defar ñëpp di Serigne Bamba ne ci biir moo ma defar maam Cheikh Issa Diène ne ko jàppoon naa ne ku sëñ Bamba defar war naa laa xam ndax sëñ Bamba bu dee teen bi ñuy naane ñu laxasoo ay goj war nañoo xamante ñun ñuy bokk teen bi ñu naan loolu tax ma jàpp ne war naa laa xam seexu séeréer ba reetaan ni ko man it jàppoon naa ni nga yàgg ci Serigne Touba sa xam waroon naa dépassé ci jàppe ma man jàppe sëñ bëgg waa teen maam Cheikh Issa Diène ko lu tax nga wax loolu mu ne ko sëñ Bamba du teen Serigne Bamba géej la te géej ku ne ak tefes gi ñu koy jaare looloo tax xàmmee woo ma waaye sëñ Bamba ma sol loolu yéem loolu maam Cheikh Issa Diène mag ñi fekke jataay ba dem di ko nettali ji maam Cheikh Ibra Fall ñëw ni ko tey de Cheikh Issa moom tey ji yéemu na lool li muy yàgg-yàgg ci sëñ Touba ab seexub séeréer la dajal mu wax ko lu ko ci yéemu maam Cheikh Ibra Fall ni doom lu mu waxanteeg moom mu ne ko dafa gis seexu séeréer bi moom maam Cheikh Issa Diène mu ne ko yow foo naane leer ba mel nii ba ma ku nexe me ma mel ni yow mu ne ko sëñ Bamba ma def nii mu ne ko sëñ Bamba ku mu defar xanaa ma war koo xam xanaa ku sëñ Bamba defar war naa ko xam seexu séeréer bi laaj maam Cheikh Issa Diène lu tax nga wax loolu mu ne ko ndax sëñ Bamba bu dee teen bi ñu raxasoo ay goj di ci naanandoo war nañoo xamee seexu séeréer bi tontu ko ni ko sëñ Bamba nag di dul ab teen géej la te géej ku ne tefes ki nga koy tàbbee maam Cheikh Rafal ni loolu leen waar ñu ne waaw mu ne ba tey seexu séeréer bi déggul sëñ Bamba sëñ Bamba du géej ndax am na réew yu géej amul daa ni sëñ Bamba jaww la foo mën a nekk di ko nokki foo faatoo tamit jaww ji tiim la sëñ Bamba jaww la kon moo tax ma wax léegi ni bi ñu tiimee kon fi ñu war a jëfandikoo ci sëñ Touba wala boog ñu nekk ci jawwam jooju mënuñu xam fu ñuy jaar pour am ko maam Cheikh Rafal li mu njëkk a liggéeyal mooy fexe wax ñu nu ñuy jariñoo ci moom ñu liggéey bi gën a rëy jàngal ñu civilisation bi ci topp tam wax naa la ci murit yi kuy jullit te sa xol baax war nga jërëjëf maam Cheikh Ibra Fall xam nga lu tax 1930 bi mu wàccee liggéey le 3 juin biñ ko waajalee ba war ko jébbal sunu borom Serigne Dame Abdourahmane Lo moo ni yëkkati nañ ko attanuñu jëmmam ji mu ne nañ ko bàyyi as diir ni nañ sikkar ñu sikkar mu ni nañ ko yëkkati ñu yëkkati ko door koo attan mu ni denc leen ñu denc mu ni jëmm ci Cheikh Ibra Fall ji de yéem na ma tey dolli ci li ma yéemoon ndax biñ koy yëkkati li tax nanguuta dem ci suuf mooy da doon wàqanteeg suñu boroom ni ko bala may dem ci suuf faaw nga jëlal ma siraat teg ko ci loxol képp ku bëgg sëñ Touba te muy dëgg bu mu ci jéggi ëllëg ndax mu mucc kon liggéeyal na ñëpp te siraat du ay caaxaan wa in minkum ila waariduhaa kaana ala rabbika atman maqdiya su ma najina lazina taxaw nasaru zalimina fi ajjusiya surtout Mariama kon du ay caaxaan maam Cheikh Rafal ni ku bëgg sëñ Bamba te muy dëgg ma teggil la ko ci sama liggéey bi kon liggéeyal na ñëpp ci liggéey boobu sëñ Dame Abdourahmane Lo ko nettali moo ko nettali sëñ Dame Abdourahmane Lo bi ci topp nag mooy lii sëñ Bamba ko waxal boppam moo ni ñaara ngi nii kii li ma jox kenn joxuma ko kii li ma liggéeyal kenn liggéeyalu ma ko sëñ ma ndumbe li ma jox kenn joxuma ko waaye Ibrahima Fall li ma liggéeyal kenn liggéeyalu ma ko kon ndeke moom moo liggéeyal sëñ Touba di ko kenn liggéeyu bi ci topp ci liggéey yi mooy dafa teg sëñ Touba fi ko yàlla teg te looloo gënal yàlla yàlla li ko gënal moo ñu fonk sëñ Touba yanantu bi li ko gënal moo ñu fonk sëñ Touba kon ki teg nag sëñ Touba fa yàlla bëgg ak yanantu bi boo fa teg kooka mooy liggéey bi gën a kawe sëriñ Mbàkke Buso moo ni maa bett sëñ Touba mu toog féete penku naan Ibrahima Fall gërëm naa ko nee na ma déglu ko ba mu àggal ma ne ko moo Mbàkke lu Ibrahima Fall def ñu def ko ndax nga gërëme ñu nii mu ne Ibrahima Fall damaa teg fa ma yàlla teg moo tax ma fay ko yéene ni ko bi ma koy sànni naa ko ci pays boo xam ni bu fa xaawi koo woon jëm si suuf du laal suuf ba àddunay tukki ndax yéene laa ko sànni ndax damaa liggéey foofu da kenn xamul fu mu doon kon koo kenn xamul fu mu dem beneen bi ci toppi ko mooy daf ñu jàngal connexion am digganteem ak Serigne Touba Serigne Fallou sëñ Touba du ko wóolu ci kër gi woolu maam Cheikh Ibra Fall ci kër gi ñu daje fa ñoom ñaar maam Cheikh Ibra Fall toog ci mbaar mi ñoom sëñ Yaaram Mbay gunge ko sëñ Bamba jël këll goo xam ni këllu wen la
mag ñi xam sëñ Bamba wax nañ ni këllu wen googu daal lañ ci jëfandikoo lu bari mu jël këllu wen gi def ci lu mel ni ndawalu ginaar jox ko sëñ Fallou ni ko demal ci mbaar mi fekk fa sa bàyyi Seex Ibra Fall ne ngeen barkelu sëñ Fallou gàddu ko ñëw ni ko bàyyi Seex ku tedd ki nee na ñu barkelu maam Seex ni ko ah xaj du lekkandoog borom ba xaj desit lay lekk da ngay xewlu ba àggal jox ma desit yi ma barkelu sëñ Fallou wax mu ni ko noonu rek lañ koy defee sëñ Fallou toog di barkelu ba mu yàgg mu ni ko bàyyi Seex mu ni ko Mbàkke mu ni ko am na loo xam ne yow rek yaa ma ko mën a leeral ndax ren laa wàññi sa digganteeg sëñ Touba mu toll ci ñeent fukki at seen ànd ci zaayir ba nga jébbuloo Mbàkke Kajoor ak ren ñeent fukki at la kon li nga ci xam yéeme na ma bëggoon laa laaj yow mi nga xam yaa ci tane ñëpp loo gis ci sëñ Touba lu soppeeku ci moom loo xamul woon ca ba ngay jébbul bàyyi Seex ni ko dinaa la tontu man Seex Rafal ni ko dinaa la tontu te yàlla rek tax sa bàyyi bii ci biir di sëñ Bamba ba ma jébbuloo Mbàkke Kajoor ak ren ñeent fukki at la waaye bu dee am na lu soppeeku ci moom lu ma xamul woon mooy bijjaaw bi ma gis mu gane si ko waaye lu dul bijjaaw bi rek soppeekuut na meloon rek la mel ci mat gi mu jóge fa xéewlu ba àggal moom sëñ Fall jox des wi maam Cheikh Ibra Fall jug di dugg ci kees gi nuyu Serigne Touba sëñ bi ni ko mbaa barkelu ngeen mu ni ko waaw man kay maa doon barkelu waaye bàyyi Cheikh dañu du bokk ak man ndax xaj du lekkandoog boroomam xaj des lay lekk ne day xaar sama des wa mu ngi koy door a sañ a barkelu sëñ Touba ni ci man Ibra Fall ni ko ren de lañ ànd ñeent fukki at ci Zahir waaye bu dee am na lu soppeeku ci Ibrahima Fall bi jaawam bi dong la waaye pas-pas ji gëm ma dara yokku ci dara wàññeeku ci ni meloon rek la mel loolu di kenn connexion ñoom ñaar nga xam ni moom gëm ji mu gëm Serigne Touba lay firndeel na xamee nañ lu jiitu tey loolu dafa jar a xam maam Cheikh Rafal sëñ Bamba xamee nañ lu jiitu tey suñu existence bi ndax Serigne Bamba ci boppam moo tànn ñëpp ñi koy liggéeyal tayit maam Cheikh Rafal wax na ni sunu boroom moo damaa wàccoon sunu boroom moo am lu mu namm ci yanant bi alayhi salaatu wasalaam yàlla xam nga li ko gënal lu ñuy def mooy jullil ko ci yanant bi yàlla looloo ko gënal ndax jaamu yàlla yëpp boo ciy def yow jullit bi rek yaa koy def yow donc yow nit ki waaye bi ngay def yàlla di ko defandoog yow mooy julli ci yanant bi ba muy wax julli leen dañuy julli leen dafa wax ni daal julli inna salaata tanhaa anil fahsaa'i wal munkar wala zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un julli leen ndax julli dina dindi ci yéen ñaaw téef zikkar nag moo ko ëpp doole loolu la yàlla wax julli kon biñ koy def ñun jullit ñi ñooy julli koor yow yaa koy def yow la concerné natt asaka yaa koy def mais ban jaamu yàlla ngay def yàlla bokkandoo ko yow ngeen koy partagé muy julli ci yanant bi kon moo gënal yàlla julli ci yanant bi tamit li ci sëñ Bamba def kenn mësu ko def loolu moo waral yàlla bi mu yónnee ay ndawam ngir ñu joxoñal ko Moustapha taggal ko loolu rek mooy bii bi pour ñu taggal ko Moustapha ñu dem ba ndaw ya mel ni dañ caa lompañ suñu borom sàkk ci jëmmam ak si leeru yanant bi wàcce ko ci jamono koo koy xaadimu rasul ngir mu mën koo defal li mu bëgg ci Moustapha kooku nag moo tax mu kamaal mat sëñ Tuubaa bi muy wàcce kooka nag faaw mu am ku ko gunge ku mat kuy joxoon jaan ñu ñuy jariñoo ci moom loolu waral nag mu daal di woo maam Cheikh Rafal fa mu nekkoon ni ko faaw nga ñëw wan jaam ñi ni ñuy toppe kii maam Cheikh Rafal moom kon liggéey bu njëkk a def mooy liggéeyal jaam ñëpp ñun ñu xam ni ñuy toppe sëñ Tuubaa ba jox ko worma ji lii ma lay wax tamit waaw loolu Cheikh Moudou Fall ma la ko wax Cheikh Moudou Fall waaw Fall ndax kon Cheikh te Cheikh Moudou wax nañ ne juróom benn weeram lañ ko joxoon Cheikh Ibra kon yàgg na ak moom te it bokk na ñi mujj fi Cheikh Ibra korob bi Cheikh Ibra yi wàcc liggéey 1930 boobu nga wax fa la ko fekk mook Baye Cheikh Ñaŋ ñoom fekke nañ dem ak Cheikh Ibra Cheikh Moudou nee na ma ba Cheikh Ibra ba mu yàgg mu ne ma Cheikh ma ne Fall mu ne ma sëñ Bamba day topp naa ko dañ ko war a toppe ba toppe ko noo xam ne ko ca dolli dara da nga cay loolu waaye doo ci jëriñu barke Serigne Touba kon mooy li nga wax léegi li ci des it mooy wax nga léegi ne ñoo fi mujj maanaam ñoo njëkk xamee nañ lu jiitu mooy li sëñ Fall lu jubloo woon a xam mooy fan lañ àndee kon Cheikh Ibra leeral na ko mooy xamee nañ lu jiitu tey bi ci des it mooy ñoo fi mujj loolu laa gëm ndax Cheikh mu doo wax ne Cheikh Ibra moo ma ne Cheikh ma ne Fall mu ne ma maag sëñ Bamba nag doom duñ dee duñu faatu waaw baatub dee nee na la Cheikh Ibra wax keroog maag sëñ Bamba nag doom duñ dee daal ne dañ fi ne ba war fee jóge ba fekk lu mel ni jëmm yi ngeen xamoon ngeen jël rob yi su boobaa doom du ngeen ñu gis waaye dañ leen gis waaw nee na daan na ma Cheikh ma ne Fall mu ne ma sëñ Bamba maag sëñ Bamba sun yoon wi aj nañ ko foo xam ne saay-saay dina ko tiim bëgg koo yàq
di ko sànni ba far fa yàqu. wér na waaw loolu it nee na moo ko wax. wér na soxna May Kubra. dama doon wax ni soxna May Kubra. mooy magi sëñ Abdul Qadir. ñoom ñaara bokk ñaari wéjur. di sëñ Bamba ak soxna Aminata Kanni Buso. soxna May nee na dafa am bis. may wax ak sëñ Touba ci mag ñi ko toppoon. ba tudd ci maam Cheikh Ibra Fall. mu ne ko moom de liggéeyal na ñëpp. li mu wuutee mooy liggéeyal na ñëpp ci man. ndax ñett yi mu njëkk a def kenn ñi mewut a jël boobu engagement moo ko njëkk a def ci man. ni ko Cheikh Ibra Fall moo njëkk a wan ginnaaw yàlla mi ñëpp wuti. dëgg ma la man dong ma doy ko. mu ne waaye bi mu defee noonu dama koo jubóoleeg yàlla. ba kudul man moo la gën a àgg ci yàlla. mu jóge ci loolu bàyyi jëmmi boppam. jëmm ji nga gën a bëgg yow. moom la bàyyi moom sama jëmm ji gënal ko jëmmam. sëñ Bamba nee na bi mu ko defee dama koo defal ci jëmmam loo xam ni kudul man ump na la ci xam ko ci jëmmam. bi ko ñetteel mu bàyyi ay mbokkam yi ko yàlla sédd jàpp ci man defa may gën ci mbokkam. bi mu ko defee defal naa ko ay mbokk yu gën ay mbokkam. daal ni xanaa xamu leen ni Ibrahima Fall. su ma jàppoon ci loxoom. dox ak moom ba ñu àgg ci yàlla mi sàkk nit ñi. ni ko yàlla ngii du tax mu bàyyi mu mukk dem ci yàlla. man rek mu la doy loo. daal nit moo waral nag. su ma xëyoon bàyyi yàlla man sëñ Tuuba. Ibrahima Fall du ma bàyyi. man la gëm. waaye boole naa ko gaa yoo xam ni. su xëyoon moom tam bàyyi ma ñama ko booleel duñ ko bàyyi moom la ñu gëm. daal nit te ku dul Ibrahima Fall. su xëyee bàyyi ma balaa jant bee so ñama ko booleel bàyyi ko. loolu kon des si jànge ni. lépp yoon lii tam ma lay bëgg a wax sëñ Tuubaa ko waxal boppam. daa julli timis ba noppi génn ci njaareem. ni tey day sawara ñëw na fi. te sawara xam ngeen ni mbindeef la. mu ni sawara ñëw na fi tey. wax na ma lu daw yaram. yàlla daa giñoon ci alxuraan. ni la am na an na jahannama sawara day fees dell la waatoon. jahannama day fees dell la waatoon. mu ni nag sawara bi mu ñëwee dani ma yàlla mag mu toll ni moom waat ni dinaa fees nga bëgg maa gental. loo may sédd mbàkk ci sa liggéey bi su fekkee sunu borom waat na ni damay feesal yow nga ni dooma jox dara ci sa liggéey bii kon man nan laay feese. sëñ Bàmba ni ko su ma jullee gee ba noppi wax la ñi ma lay feesale. yi nga xam moom sa cër lay doon. sëñ Bàmba julli gee ba noppi génn ni sawara ñett ñooy nekk sa cër ñoo xam mën nañ laa wuy si jóge ci man. ni ko képp koo xam ni wane nga ni am nga pas-pas ci kër gi te yaa ngi jël suñu wéejuru teddoo soxna maam Mariama Bousso di ko sàllalu sa cër la. képp koo xam ni dinañ ma tudd man Ahmadu mii nga may wutal nawle ci mindee fi yàlla ñi sa cër la. ak képp koo xam ne ñu ngi tudd maam Cheikh Ibra Fall nga koy diingat ci sa cër la. kon li fi ne nanu xam ni yàllaa moom nit ñi sàkkale. Rasulullaay moo gën ci nit ñi. Sëriñ Bamba man ci mindee fi yàlla yépp waaye maam Cheikh Ibra Fall la tax ñu xam ki man jariñu ci moom. kon léegi lii gàttal wax ji mooy maam Cheikh Ibra Fall liggéeyal na kuy jullit. ndax Sëriñ Tuubaa donoy islam la yor wax naa ba tàyyi du mbiru tariqa. donoy islam la yor moom place yanantu bi la toog ne kuutaayal sunu borom. kon képp ko jariñu ci yàlla ak yanantu bi ci sëñ Bamba ngay jariñoo. kon ka fexe nag ba nga jariñu ci sëñ Bamba kooku mooy ki liggéey bi gën a kawe ci àdduna. mooy ko moo ki fexe ba ñëpp mu liggéeyal leen ci Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Sëriñ Bamba kat. Sëriñ Bamba laa wax. kuutaayal yàlla la tooge moom. sunu borom moom la joxi mbiram. yanantu bi jox ko ay mbiram. ki fexe ba ñëpp kon mën na jariñ ci Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. kooku kenn mënatu ko fay. ndax sëñ Bamba moo diggee woon wax ni. quluubu jumlati lazina aflahu liyatawajjahat wa rabbil musliw. mboolem xol yi war a dem àjjana faaw ñu dikk ci man. kon la leen mën a dindil loolee ba dara du leen gàllankoor nu jariñu. kooku maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin la tudd. beneen liggéey bi mu def. jumaay njaareem ku nekk xam na ni ndigalu Sëriñ Tuubaa la. ndax yàlla Sëriñ Tuubaa Sëriñ Mbay Saar tëgg na ay ndëndëm. Baay Mbay Saar tëgg na ay ndëndëm. fekk Sëriñ Bamba ca njaareem. keroog ba muy ñëw di ko wuy si. ndënd ya muy tëgg. tax na mag ñi daal ni loolu de doy na waar sëñ Bamba ni lan la. ñu ne ko Mbay Saar yi ñëw di tëgg ndënd yi. mu ni bàyyi leen ko ba mu agsi su ñëwee wax ma lu mu ci jublu. bi sëñ Mbay Saar agsee nuyu sëñ Tuubaa. ñu arrêté ndënd yi. Sëriñ Bamba ni ko Mbay Saar. ana li ngay tëgg loo ci jublu. mu ni ko damaa gis mbër mu mës a bëri ji. ba nga daanee ba nga ñëwee bàkku nga say mbokk bàkkale la. yow nga bëri ba daan noonu islam yépp ba pare ni tekk ni dégg te bàkku woo ma bëggoon laa bàkk mbàkke. Sëriñ Tuubaa ni sëñ Mbay Saar dinaa bàkku. bu ñaari jumaa yu mag yi Tuubaa ak Njaaréem àggee mooy sama bàkku. kon da ngay xool ñaari jumaa yooyu liggéey bi ci maam Cheikh Ibra Fall def. bu dee bu Tuubaa la ca gën a kawe ñu koy xool muy Lamp Fall. moo yor aw turam. ku dugg mu seere la ku génn mu seere la. te ki ko def kat mooy Sëriñ Tuubaa sëñ Fall. bu dee bu Njaaréem
mag ñi dërëm lañ daan fasoo dërëmu ngurdu pour atum lu mu pour mën ko joxe ci jumaa ji booba jamono looloo xew. jamono boobu jumaay njaareem. jumaay njaareem. 1916 maam Cheikh Rafal toog ci Thiès. xëy suba ñu nañ génne beñuwaar bi gën a rëy. ñu ko naan woowee ab xar. ñu koy wax ab xar. te booba dërëm képp la nit ñi doon fasoo ponkal yi. bañ ko génnee dafa wax ni. na fees dell laa bëgg. ñu koy sotti di ko sotti ba mujj loo ci teg bu daanu ci suuf ci fees. mu ni yéen ñii ci liggéey sëñ Bamba ba ca njaareem la jëm ca jumaa ja. ku ko ci àttan nag yaa koy yóbbu mu nekk sa liggéey. ñoom ñëpp ñu xoolante ku ñëw natt ko àttanoo bàyyi Moussa Ñang Koll moo ñëw. ne ko dégg mu wuy si ko mu yëkkati ko ba ca wagg ya maam Cheikh Fall ne ko yaa ko yóbbul sëñ Bamba. daal ni nag léegi nañ ma wool sëñ Massamba Ndiaye ab taalibeem. Massamba Ndiaye wàqi. Massamba Ndiaye wàqi. ni ko téyel fital gi. te àndal maag jëmm ji di yóbbul lii sëriñ Bamba ca liggéey ba. jox ko fas mu war mu ne ko moom na yenu dem lu dox digganteem ak jumaay sëñ Bamba ji na nga ko fital ndax day liggéeyal sëñ Bamba. ndeysaan. bàyyi Moussa Ñang Koll bi mu agsee gaal gu mag googi bi mu ko wàccee bopp bi dara bopp bi ci la topp. loolu 1916 la. kon jumaa ju mag jee di njaareem liggéey ba ca maam Cheikh Fall def kenn defu ko ca. waaye ca Touba moom lañ koy mandarga. nga xam ne lim yi daal mënees na koo xayma. waaye la Cheikh Ibrahima joxe moom kenn xamul. kenn mënu ko xayma ndax gaal gu fees. kon loolu war na ne moom liggéeyal na ñëpp. ci jumaa yi ni gisal Serigne Touba. dencub Serigne Touba ak maam Cheikh Fall la ko xam. loolu bëgg naa di ko wax nit ñu xam ko denc Serigne Touba yi moo ko xam. dinaa ci indi firnde. Serigne bi dafa xëy suba. daal di wax mag ñi wóol leen ma sama Moussa mu mag mi. ndeysaan. ñu dem génn xool jël si ci sëñ Touba. ni ko ah am na Moussa mu nu gis de te at yi bari na mu ni waxuma mii Moussa mu mag mi laa wax. ñu tiita delluwaat ci sëñ Touba di ko la wax leneen. ñu dem indi sëñ Moussa Alima Gueye nga xam ne alxuraan rek la daan liggéeyal sëñ bi. ñu ne xëy na kii la ci jub. biñ ko indee sëñ bi nii jàkk xool ko sëñ Touba moo reyal boppam. daal di ree daal ni akaza yakoon. sama Moussa mu mag maa ngi ndax alxuraan day fanaan ci dënnam. daal di na ñëw. bi mu ñëwee sëñ Moussa Alima Gueye nee na sëñ Bamba da ko fat ci néeg boo xam ni ku dul yàlla yëgoo leen. ku dul yàlla yëgoo leen. nee na mu jox ko téere yu mag jox ko ay xët muy ay këyit yu mag jox ko bindukaay. ni ko man sëñ Bamba maa lay sant liggéey bu jafe ndax di nga ko man sëñ Moussa Alima Gueye ni ko Mbàkke soo ma ci jàppalee ma man ko. mu ni ko bisimilah damaa bëgg li ci biir kàggu yi. nga def ko ci xët yi. te li ci gën a yéeme mooy jamono bi nga koy sotti ci xët yi sa bët waru cee tege. bu ci sa bët tegewul rek mën nga liggéey bi. mu ne ko Mbàkke dinaa ko man fàttu def ko ci ba mu àgg. mu jël liggéey bi wuti Serigne Touba di ko jébbali. ci ëllëg sa ba mu ñëwee di ko jox Serigne bi nee na bi mu ñëwee mu fekk maam Cheikh Rafal ziyaare ko bu boof ci wetu sëñ Touba. mu ne ndegam sëñ Touba damaa waxoon bu ko kenn yëg. te man ak moom ak yàlla rek a ko xam. kon naa yëglu bu nee ma aksil ma jox ko liggéey bi bu nee ma xaaral ma xaar. bi mu xaddami koo ci baatam di yëglu. Serigne Touba ne ko yaa Moussa aqbil wala taxaf innaka minal aminin. yow Moussa dëkk mal si ma te bu ragal protégé naa la. na yàlla waxe woon ak yeneen yàlla Moussa la sëñ Touba waxe waat ak Moussa mii. ñëwal te bu ragal accès. mu gàddu liggéey bi ñëw jébbal ko sëñ Bamba. sëñ Bamba jël ko teg ni ko jërëjëf maam Cheikh Rafal fi mu boof siggi xool ko ni ko Moussa Alima Gueye mu ne ko Fall mu ne ko doom jàmbaar nga ci da ngay bind loo xoolu te yàqoo ko juumoo ci. loolu wane na ni kon. liggéey bañ doon denc maam Cheikh Rafal rek a ko xam. moo xam li xew daal. moo xam li xew ci kër sëñ Touba. Sidi Ibrahim nag. dafa liggéeyal lislaam ba mu jeex. ndax këru diine goo dugg ak fu mu mën a doon ak fu mu yaakaar tarixa ba mu doon. am na loo xam ne sëriñ baa ko njëkk a soxla sax. bëgg na taalibe yi. dégg ndigalam. bëgg na ñu koy raamal. bëgg na ñu koy jox la ñu yor. bëgg na ñu taxaw ca waañam di toppatoo gan yi. foo mën a dugg. te loolu jooju civilisation maam Cheikh Rafal la ko indi. kon tarixa boo mën a bokk rek maam Cheikh Rafal liggéey la. jaajëf sëñ Abdoulaye Diop Bichri sëñ Aline Badara ñu del si. moom soo koy déglu doo doyal. waaw moom day. ndax pas-pas bi. ak li muy wax ni mu ko xamee. ak ni ngay yëgee mbégte beeg bëgg Cheikh Ibrahima gi si biir waxam. waaye xam nga sëñ Mamour fu ma bëggoon sëñ Abdoulaye xam naa ni ñëwaat tuuti. ngeen ñëw ci mooy mboolem lii nga xamante ni liggéey na ko kër Serigne Touba Khadim Rasoul. ñëpp xam ni liggéey bu nangu la. loolu sax jarul ñu koy waxati. maanaam li ko may si li ma yaakaar bokk na si autonomie. waaw maanaam moom boppam. indépendance si bépp fànn nag. ndax maam Cheikh Ibrahima Fall. moomoon na boppam si wàllu xel. ndax gis nga lii nga fiy wax ni yëpp. xel moom moo ko doon liggéey. ndax nan nga mën a fexee ba nit ñi jariñu si Serigne Touba. ak Serigne Touba ni mu meloon. ndax ñëpp xam nañ ni da doon beru. sànq sax wax nga ko sa biir wax.
mook Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ñu niroo mbir ak maam Cheikh Ibrahima Fall ndax Serigne Touba bokk na si ndono loolu ñu ko waxoon di ko demal jaale ji buur sàngam ni nga ko waxee woon sànq si xaaloo safi woon ak xaaloo liyarkan waaye tolloon na foo xamante ni xam nga dafa am bés ku mos a wax lu yéeme ni di nga dégg ku nekk ñun la moo diw ñoo jamonoonteel wala ñoo doon ànd ba ñoo doonee ndaw si zahir ba mu des Serigne Touba doo ko dégg si kenn li ko waral dama ko laaj benn borom xam-xam mun mu Serigne Touba dafa doon beru ca beroom yu bëri yooyu dafa demoon ba sax ñu jàppee ko maanaam may jégalu ku wéree di si xel ba tax na bu doon romb nii sax am na ñoo xam ne dañu doon maytu wala di daw kon xam nga ni taxé woon nañ ko foofu waaye fi mu nekk la nit ñi nekkul woon te nit ñi mënuñu ko woon dégg ndax suñu borom moom moo ko njëkk a ber ku toll ni maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw fekk ku toll ni Serigne Touba mu fexe ba tegaat nit ñi ci yoon te kenn merul ñëpp nangul nañ ko kon xam naa ni kooku moom am na indépendance bu baax a baax si wàllu xel waaye indépendance financière ndax nit ki yaakaar naa ni boo bëggee nit ñi jëriñ te ñu si bëri si ñoom comprendre wuñ la wala am na ñu taxaw pour fakkatal la boo moomul sa bopp si wàllu koom rek yaakaar naa ni doo dem sa liggéey boobu day fakkastalu kon mel na ni moo tax xëy na tool yu bari yi nga xamante ne daan na ko fakk waaye xam nga sànq ñu ngi koy wax si wàllu commerce ndax nee nañ fii si ndax jéej amoon na fi lu toll si juróom fukki boutique wala lu ko ëpp yoo xamante ni moom lañ doon xëyal moom lañ doon gontal ba si ñii nga xamante ni ñoom la ko Serigne Touba boole loon ñuy wax ay taalibeem ñu si bëri soo xoolee daanaka bu ñu xëyoon tee seen loxo biir Ndar ca Ndar jamono suñ koy wax moom mooy capitale de l'AOF Afrique occidentale française kon da ngay gis ni Ndar capitale bi si boppam lu jëm si koom-koom bi da koy yëg bu baax a baax kon mun nañu wax ni moom moo yoroon économie bu Ndar en quelque sorte moo yoroon économie bu Afrique occidentale française kon kooku dafa amoon autonomie financière yor xaalisam noo xamante ni dina bëgg liggéey Sëñ Bamba bii daal di jëm kanam kon donc lépp lu mu liggéeyal Serigne Touba rek li ko njëkk a may mooy autonomie xam liggéey di ko def waaye liggéey boo xamante ni dina la jëriñ fii jëriñ la fële mooy li ma waxoon sànq sëñ Ablaye jërëjëf sëñ Alioune Badara balaa sëñ Ablaye Diop di ñëw xam naa sax dinañ jàll ci ñaareelu élément bi waaye da nga wax lu am solo loo xam ne it dina baax ci ñiy seetaan xam ne loolu dal ku tedd ki Cheikhul Khadim moo dal maam Cheikh Ibrahima Fall ndax kenn ki ñu doon day firndeel ci li nga wax ci tout tànk ci zahir ku baax ki noonu mu doon dundee ci li nga wax ci bero gi loolu it moo daloon maam Cheikh Ibrahima Fall loolu ñu ko gaaraloon itam gaaral nañ ko maam Cheikh Ibrahima Fall am na loo xam ne du waxi télé waaye ñiy seetaan xam nañ ak ñi ci bokk xam nañ ne Cheikh Ibrahima yeggoon na wàccee liggéey sax bi ñu koy denc baayam waaw bi mu ñëwee dañ ko doon dàq ci biir ci fi ñuy wàccee ni ko tout tànk war a taxaw fii waaw mu daal ni waaw waruma fee taxaw suñu ne bàyyi leen ko rek mu ne waaye damaa gis yoonu saxaar gi fee jaar te bëgguma mu jaar fi jeex na ginnaaw bi bu fa yoonu saxaar jaar ñëpp xam ne lii la doon jóge jeex na xam nga loolu mooy li may leeral nii maanaam dafa am loo xam ne de su ko mën a wax ci kaw waaye ku ne xam na ne Cheikh Ibra way juróom bu góor daa tere génn àddina xam nga boo dee seet njare kër Sali sax lañ ko denc ndax Cheikh Ibra kër ndayam mooy kër baayam maam Mudu Far Roqee ak maam Seyni bu Njaay ñoo bokk lépp maanaam doonut koo xam ne maanaam ay mbokk lañ ci biir ndax ni mu demee de su ko mën a leeral fii te kon Cheikh Ibra bi way juróom teelee génn àddina pour wax la rek ne la li nga wax ci ku tedd ki laa lay indil ci Cheikh Ibra Fall pour nga xam ne kenn lañ kon ñoom ñaar ci misaal mooy Cheikh Ibra jaarut ci ndaw li ma la bëgg a wax mooy bi mu feeñee jamono rek la ko sëñ Touba commencé gand da koo màggaale maanaam tëb gi mu tëb wëri sëñ Touba da koo màggaale maanaam li ko daan dikkal li ko daan dikkal ci ndawam ba am yu muy feeñee ba ñu def na daa dof ba di ko booleeg ay sëriñ ak yu ne ak yeneen yoo xam xew na yu bëri yoo xam kenn du ko mën a wax yooyu leeru sëñ Touba gi la te ñoom xamuñu ko woon parce que boo dee seet baayam teel naa génn àddina ay nijaayam a ko yar benn rakk la am bu mu bokkal ndey ak bàyyi muy maam Saliou ki ci des jigéen la soxna Jey Asu Diop waaw soxna Asu Diop te soxna bi way juróom génne àddina maam Seyni bu Njaay dañu ko jox Issa Alima Diop mu am ca soxna Asu Diop xam nga ñu jox ko sëñ Daaru Asan Njaay kon Cheikh Ibra ay nijaayam ñoo ko yar waaye lam fa daan doxee ca ndawam ba tax xamuñu woon li ko topp mooy lan leeri sëñ Touba yi ko doon gànte kon li dal sëñ Touba ci tout tànk ci zahir ci beru gi ak wéet gi te xam li newoon fi moom loolu moo daloon maam Cheikh Ibrahima Fall mu daan beru di wéet yaa ngi dégg am sëñ Touba daan ko gànd ba digg ba jotee nag mu jóg wëri sëñ Touba moo tax fi ñu ànd ñoom ñaar rek ñoo ko xam te mooy li sëñ Ibrahima Diop mooy li nga leeral ci la sëñ Fallu wax lam jublu woon a xam mooy la ko sëñ Touba ne ko demal bokk sa bàyyi fa mu di ko laaj ne ko loo xamoon ci moom yow li ko xam jeex na dafa am loo xam ni daal daanaka buñ ko toppee waaye li gën a yéeme yi ma la koy wax da nga jom ci élément bi waaw sëñ Touba da koo woo di ko def loolu ñu wax warga waaw
waaw maam Cheikh Ibra Fall di warga ba mu yàgg mu jël loxo càmmoñam di ci jox sëñ Tuubaa sëñ bi daal ne ko Ibrahima Fall baaxoon di jëfandikoo càmmoñ xam nga lu mu tontu sëñ Tuubaa te ni ko xam nañ ko bu baax waaye yow cër yëpp war na laa liggéeyal ndeysaan jërëjëf sëñ Aliou dégg sëñ Tuubaa moo tax liggéeyam lépp da ci liggéeyal tegal foofu waaw di siyaar doole siyaar ba xam nga ne sëñ maam Cheikh mu sëñ Cheikh Fall Mboor ak mbooleem ñu mu àndal ñëpp xam naa ci kanam tuuti incha allah dinañ gën a leeral sax xam nga ne ñoom jotaay bi tey seen jotaayee ndax tey moom borom jotaay yi ñëw ci jotaayam nañ ko daan waxee saa su ne dañuy ànd ak ñaareelu élément bi ñu dëkk ci Cheikh Mansour Diouf ci li mu doon leeral léegi ci maam Cheikh Ibrahima Fall te mooy yow li nga laaj léegi defe naa bu sëñ Ablaye Diop ñëwee dina ci gën a mën a yaatal sëñ Assane ñu dellu ci ñaareelu élément bi te dellu si waat ci jotaay bi. Cheikh Ibra sax daf ko ci waxam ci li ñu wax ne waxam la woon da koy wax naan maa ngi xaar ba yàlla fay wax bàyyi jëf te liggéey bi mu taamu woon dafa taxoon sax amul jot ñàkk jotam googu xam nga boo ñàkkee jot nekk ci dara dëgmal loolu ngay wax waxi loolu ngay wax jëfi loolu ngay jëf ñi nekkul ci loolu dañu lay jàppee dof xam nga ndaxte xam nga du fu ñëpp nekk rek foofooy fi baax xam nga ndax nee nañu dëgg mën nga cee yàlla li mu digle bu ko ñëpp bàyyi woon it du tee digle na ko rek li mu tere it bu ñëpp àndoon di ko def it nga xam ne moo xew dañ naan lii moo xew temps yi ñëpp moom la ñuy def du tee yàlla tere na ko waaw kon moom loolu la xamoon ba dafa xam ne jëf ju baax sax ci benn du doy du ëppit waaw ba loolu la tax na mu taamu ko nekkoon ci nekkin goo xam ne ña ca nekkul woon dañoo foogoon ne moom moo nekkul ci luy noonu te loolu moom dong tubaab sax wax na ko tubaab Voltaire moo ko wax xawma kii Molière ci livre am boobu Candide le travail éloigne de nous 3 mots l'ennui le besoin et le vice loolu am na ko xam nga kon te liggéey boobu mu doon liggéey tey jii moo wone lépp yoonu murit ndax yoonu murit charme bi ci nekk yëpp liggéey la boo xoolee li ñuy def ñu merveille yi nekk ci yoonu murit gars yi di ko wone di ko wax jumaa ji kër sëñ Tuubaa gi autoroute bi yooyu yëpp liggéeyee ko joxe de te liggéey yoo xam nag alalu kenn demu ci dudul alali murit yi kon loolu pour man le travail c'est un modèle Baye Fall xam nga c'est un symbole Baye Fall c'est-à-dire que Baye Fall rime avec travail xam nga Baye Fall rime avec suer Baye Fall rime avec humilité te loolu la yàlla wax humilité ak liggéey kon Cheikh Ibra Fall man dama gis ni sax modèle am dafa waroon a doon fi mu ne nii dafa waroon a bokk ci li ñuy jàngale ci école yi école française yi moderne parce que gars yi xool école da ngay toog ñu lay jàngale ay Jean-Paul Sartre te Jean-Paul Sartre xam nga lu ñu la ciy jàngal ay waxam donc waxoon na lii mais kenn du leen ne jëfoon na lii ay l'existentialisme yooyu lañ lay wax ay je vis donc j'existe les conditions d'existence déterminent les modes de vie et de pas nit ñi di ci jàng di ci roy léegi nag rawatina nag ki nga xam ne moom waxam da koo méngalee ki jëf te mu doon ay jëf yu baax kon modèle u Cheikh Ibra Fall dafay modèle boo xam ne jarul sax ñu ciy insister ku xool gis ko parce que li ñu gis ci murid yi mel ko tey xoola cant gi xoola Yoff gi nga ñëw bi nga wàccee lu ne gis nga ko fi jëfi murid yi la loolu du exemple lu Cheikh Ibra Fall jëfi murid moom kenn indiwu ko ku lu Cheikh Ibra Fall te li ci garaaw nag mooy dafa incarné waat Serigne Touba mais par l'action xam nga boo xoolee man gis nga diggante Cheikh Ibra Fall ak Serigne Touba dama koy xoole diggante yonent bi ak Serigne Touba ku nekk day am ku lay kiyal daal xam nga ndax kenn mënut a wax ci sa bopp xam nga kenn mënut di bàqu tamit foog nga am ku la ko defal moo tax ku def noonu Cheikh Ibra baa nga def ko Serigne Touba ñu def la noonu bu leer sax bul sonn xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngul ci Zahir léegi te moo ëpp ñëpp xam-xam ëpp gi mu ëpp ñëpp xam-xam wane nañ ko ci Sëñ Touba parce que bu bindoon bu jàngoon ba mën a bind attan nañ ne alxuraan yi moo ko créé la mu wartoon a bind lépp Sëñ Touba bindal na ko ci xasidaa bi ndax xasida yi alxuraan la rek ne am na ñu ne daa mel ne dugub ak cere rek dugub mënoo ko jox xale muy lekk waaye boo ko mooñee def ko cere jox yaayam mu lekk bu ko nàmpalee lekk na ca dugub ja kon
Cheikh Ibra Fall tamit ñëw won nit ñi kan mooy Serigne Touba xamal nit ñi ne kii du li ngeen ko foog kii du fi ngeen ko teg kii du lu mu doon kii mooy xéewali àddina ak alaaxira kii mooy njariñu àddina ak alaaxira nan lañ ciy xéewloo nii ngay def nan lañ ciy jariñoo nii ngay def léegi modèle am boobu mais modèle bu sérieux la modèle bu taxaw la modèle la boo xam ne dafa jar a jàngale parce que ba léegi mi ngi prospérer modèle yu bëri kii nañ ko wax nañ fi communisme dee na depuis la fin de la guerre froide xam nga wax nañ fi capitalisme ba léegi mënul moo fi nekk moo gagné mais ba léegi tegagul nit ñi ci yoon bu tax nit ñi nekk ci jàmm boo demee États-Unis ay milliards a fa nekk nga ñëw fi Sénégal ay libéralisme lañ lay wax nga dem France et cetera noonu la ay milliards a fa nekk te nekkuñu ci jàmm boo demee Màkka gee pays arabe yi ay milliards la ñu yor te nekkuñu ci jàmm xoolal murid yi ni ñu nekk ci jàmm surtout Baye Fall yi demal kër sëñ Cheikh Jëmb Fall doo fa gis château doo fa gis ay salon de luxe yu ëpp doo fa gis nangam nga dem à côté gis kër sëñ Touba gi ñu tabax moom def ci presque ay milliards héliport bi mu rafet mu wóor ne kii moo ko def lebul prêt banque taxawaaluwul xurawul xeexul te dërëm boobu muy toog ak néegam bu xat boobu muy toog daa neex ci moom yëngalu ko kon xam nga foofu tam Cheikh Ibra Fall wanewaat na fa la sëñ Touba di wax ci Masaalikul Jinaan naan nit jihaad bi dëgg bi baax dëgg mooy jihaad bi ngay def ci sa bopp jihaatu nafs bi sëñ Touba di wax mais Baye Fall yee ko wane est-ce que seetlu nga loolu seetlu leen loolu jihaatu nafs Baye Fall yi ñoo ko sëñ Touba da koo bind jëfe ko moom dong mais Baye Fall yi ñoom dañ koo yaatal ndax Baye Fall boo gis bu jàngeek bu jàngut ak raam dafa yomb ci moom toog ci suuf dafa yomb ci moom sol yére xamul sax ndax dafa tilim dafa yomb ci moom bu nekkee lii lu mu yorit bu gisee ku bokk ci sëñ Touba yéene na ko te lu mu lekk baax na fu mu tëdd baax na te terewul lu nit ñi di réaliser ci lu baax rek daj ci lu ne ñoom ñu ngi koy réaliser lu ëpp loolu ci lu baax te dajuñu ca lu toll noonu ndax seen bopp jiñ tàggat ak seen kanam moo tax fi sëñ Touba naan le vrai jihad mooy jihad bi nga xam ne c'est l'exercice du doute envers soi xam mooy jihaatu nafs Baye Fall boo gis tey wàcc na alxuraan ba guux ko ba toog ci mokkal ko teg ko fee nag xam ne lii moom mooy lu jullit bu ne war a def ñoom loolu la pour ñoom jàng alxuraan mokkal ko taxut a doonu murit loolu ci Baye Fall nga koy xamee jàng alxuraan mokkal alxuraan mën a làkki arab tari mën a julli woor yooyu taxul nga nekk murit de àggagoo ci martabay doon murit pour nga am martabay doon il faut nga nekk Baye Fall parce que loolu force la man pour man loolu mooy abécédaire bi mooy viatique bi jullit bu ne da ngaa war a jàngi alxuraan da ngaa war di julli di woor di sàkk asaka loolu yàlla jaam yëpp la ko sant par force Cheikh Ibra Fall nag dafa jël li yàlla sant jaam yi ba pare mu mën ko ba pare mokkal ko matale ko ba pare nag dem yokkal ko ci leneen mooy tarbiya gi mooy wàcc gi banque mu ron bi xam nga joxe gi jëf gi maandu donc loolu mooy pour man viatique gu Cheikh Ibra Fall te loolu dañ ci war di wax di ci wax nit ñi sax xam nañ ko dama xamul la moo tax duñ ko def ñëpp xam nañ ko man loolu lu ma jaaxal tam ci Sénégal dañuy gis lu ñu dàng ñu teg ko fa di rey seen bopp ci loo xam ne dañuy sonn pour leeral loolu te lii daa neex a leeral Baye Fall c'est extraordinaire parce que moo tax mënuñu leen a woowee leneen lu rijaalu laa góor yàlla loolu rek lañ leen mën a woole en résumé daal loolu la. ok jërëjëf Cheikh Mansour Diouf tubarkàlla macha allah ci kàddu yu am solo yi nga xam ne leeral na ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall muy leeral bu am solo defe naa ñi seetaan télé bi moom xam nañ ne dëgg-dëgg kon li mu wax rek Baye Fall mooy dimension boo xam ne sëñ Touba rek ku mën a am daal ci misaal sëñ Ablaye Diop xanaa loolu du ñàkk yow. waaw xam nga Baye Fall dama duggagul foofu sax maam Cheikh Ibra Fall ci boppam li nga xam ni mooy tax ëllëg yàlla di duma nit di tax ëllëg sunu borom di la xañ yërmande di tax ëllëg sunu borom booy dekki mu silmaxaloo la mooy dummóoyu zikrullaay yàllaa ko wax zikrullaay la séddoo moom pour war ko ñëpp ñu mën cee dem sunu borom moo ni ci sootu taaxa wa man a'rad an zikri
fa inna lahu maisatan danka wa naxturu yowma alqiyamati ama xaala rabbi li ma ashartani ama wa kuntu basiran xaala kazalika atatka ayatuna suma nasitaha zalika al yowmu tunsa képp koo xam ni du mooyu na sama zikrullahi ji yi ma tudd ngir pajetu àdduna yéeg dund géeg yi ma ko jox du ma ko wax dara waaye dund gu seere lay am kon dund gu seere goo gi nga xam ne moom la yàlla teg jaam bu wan ginnaaw zikrullahi ëllëg booy jéggi siraat doo mën a jéggi nga silmaxa nga naan yàlla lu tax ma silmaxa fii tey te ëllëg ba may nekk ci àdduna njàccaar laa woon mun la dama laa joxoon samay aayaat muy samay siiñ nga wan ko ginnaaw kon tey jii man tam dama lay tànkamlu loolu maam Cheikh Rafal mooy ku njëkk a teggil ñëpp kon li mu yor di ko tudd mooy li gën d'abord ndax Serigne Touba moo waxal boppam ci biir Masaalikul Jinaan kon loolu leer na nañu bind la sëñ Bamba moo ni ama dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru qad qultu zalika bila israr wala ubali bi zawil inkaari fa kullu man saalani fa lii jawaab xabla wala tujaadiloo ahlal kitab sëñ Bamba moo wax ni lu taalib yépp murit mën a yor baax na ci lu baax ci ibaadaat yépp waaye lu zikru laay sax ci moo gën ci taalib bi daal ni lii man sëñ Tuubaa wax naa ko te delluwuma ci ginnaaw faalewuma ci ku ma weddi ndax man yàlla mi sàkk jaam ñi moo ko njëkk a saxalal boppam ci alxuraan loolu mu ngi ni fàng ci alxuraan ci Ankabóot wax naa ko fi léegi aaya bi julli dañuy dàqal ay ñaawteef waaye nag zikrullaay moo gën a màgg la yàlla wax kon maam Cheikh Rafal daa yor li gën a màgg waaye jàngal ñépp li ñuy wax modeste humilité liggéey boobu ba tey Serigne Moussa Ka référence la ci yoon wi kenn dàqu koo woy ndax mën a woyu sëñ Moussa Ka àgg na ci lu mu romb mën na ci defar téere lu mu romb rek sëñ Touba defal na ko lu mu romb mu def ci ab téere wàcc na fii ci marché Bawol jënd ñu fay ko ki ko war a jaay machine en calcul bi paan mu def ko xaal mu woy ci téere machine en calcul nga xam table 1 ba 100 sëñ Moussa Ka woy na waaw loolu mooy miracle keroog bi machine bi paanee ci saa si rek la ni xat xaala xaadimul xadimi Moussa waxe wolof yu gën ci ay commerçant ngir ku jàngul arab mu ni ngir waxi français day yóbbu nit ci yéefar di prononcé di yóbbu nit ci siifar moo tax ma woy fi 2 fois 2 4 ngir kii miraas yemale taaw akum caat ñaara ko ñaar laa boole mu def ñeent buur yàlla kenn la amul am lënt ñaar su matee ñett yëgal ni lim ba mooy juróom benn yëral ma móol ba ñaar su matee ñeent gaañoy chiffre naan ko juróom ñett ku marqué doo far noonu la ko def ba table sans sëñ Moussa Ka lu ne mën na ci woy occasionnellement pour bëgg la jàngal xereñ gi ci moom wax naa fii ni ay garab xam na ko ci Bawol rek sëñ Touba ni ko garab yi sax ci Bawol de bari na xanaa mu ni ko fanweer ak ñett la sëñ Touba ni ko yan rek mu ni ko bébbun newun ngi gisun kàddun daqaarun wa féex sumpun xuréelun wa xël ron rëb-rëbun ngeeru dimbun wa déemun wa looro soonu népp ni bu xaa séngun bi béntaña rand darkasun yiiru ratun wa wuulun wa këwsun guy wa mbéy gile xaa foftan wa wen sawat saab-saab ak saa déeru sëñ Moussa Ka lu ne woy na ñaata la ngoogu muy 33 garab sëñ Moussa Ka mooma nag moo nu wax ci maam Cheikh Rafal lu wér ndax moom mooy ki nga xam ni mooy akbaru suara maanaam waykat yëpp bu ñu dajee moo ci gën a màgg sëñ Moussa Ka dafa wax nag ci biir mooy Moussa Kallamullah Moussa Kallamullah moo ñëwaat ak yatam woowu remplacé ko xale ma di ko tagge sëñ Bamba soo demee ca biir téere bi ñuy wax adduna ndax yi bëgg a jeex maam Cheikh Rafal la koy jooye di ko woy muy Marsiyaam 1930 la ko bind daa wax nag lu tax ñu xam ne maam Cheikh Rafal rek a liggéey dani ba mu ñëwee Mbàkke Bawol ba mu ñëwee Mbàkke Bawol fekkoon na daara ja di wol moo njëkk a soqi di wal kon man Cheikh eggoon na ci di soq ak di wal di boole liggéey di ko joxe kon liggéey la dugal doole liggéey di ko joxe fekkoon na daara ja di riir moo dindi àllarba ak dibéer lu Bàmba wax mu daal di bóor lu mu mës a am daal di joxe moo fa xewal sëqal kawar mu ngi jël jàngale toroxlu yàlla nee na ku toroxlu ma yëkkatil moo fa xewal sëqal kawar moo fa xewal soli sagar moo fa xewal saxoo si kar daawu fa bay di ruxruxi ba mu ñëwee Mbàkke Kajoor fekkoon na daara ja di riir moo njëkk yalwaani di woor déggal loolu yalwaani di woor ànd ak liggéey di ko joxe lu Bàmba wax mu daal di bóor fóori juree ja sant saaw naa ko da ngay dellu gannaaw jàngi murit du fexe waaw xam nga yéen doo liggéey fanaanee root loolu liggéey lay joxoon yéen doo liggéey fanaanee root gaa yi xaran ba naan xuréet ba luy ganaar ni koreet moo ko fa xewul daawul doxi moo fa xewal nu yoo di raam ñu ngi dikkaat ci civilisation bi bu jàngal ñëpp nu yoo di raam fekkoon na ñun ñuy jàng fa maam moom muy muritu di fexe moo fa dindi tamit wu yóoti naam moo fa xewal
nu yóote raam kon tere wu yóote naam fekkoon na daara ja di raam fekkoon na ñu jàng fa daam ñu jàng fa daam waaw mu dem ba ca kanam mu indil ñu ni soldat sa yaa joxe sa doom loolu ci liggéey lay joxe ba tey nga am sacrifié wu jël sa jox nga ko addiyee gileem yu sa fi ngurdu sa fi koom soldat sa yaa joxe sa doom Falil Fall am na 1914 muy 1914 sa ndaw da daan dem ba Gabon kon moom ba sëñ Tuubaa demee ci géej gi sax liggéeyam a nga fay dem sa ndaw da daan dem ba Gabon di yóbbu ay saako yu ron di war ca gaal yo yori bon doo denc lëf ba muy maxe li ciy firnde am na bis sëñ Abdoulaye Xaar Diop taalibe la doomi Lat Joor ak sëñ Abdoulaye Yaqiin Diop nekkoon Cees te muusante ñoom ñaar di taalibe yi maam Cheikh Ibra Fall seen addiye daa daj ci kër maam Cheikh Ibra Fall sëñ Abdoulaye Yaqiin Diop am na Abdoulaye ñaqib lañ ko daan wooye bu njëkk ba waaw ñaqib la nekkoon waaye li waral Yaqiin ji bi ko sëñ Touba njëkkee yebal ci Cheikh Ibra Fall njëkkee yebal ci sëñ Touba bi mu ñëwee ba ñu joxe seen liggéey sëñ bi daa dugg génn ñi ni kii ngeen ni nu mu tudd ñu ne ko Abdoulaye Ñaqib sëñ Tuubaa ni sunu borom wan na ma ni am na yaqiin tey ak ëllëg ci liggéey bi mu doon liggéeyal sama taalibi bii di Ibrahima Fall bu ko kenn waxati Ñaqib yaqiin la am na yaqiin loolu lañu turu Abdoulaye Yaqiin moom ak sëñ Abdoulaye Xaar Jóob ba Lat Joor la seen addi ya daje ku ne indi téeméeri junni ca booba jamono boole ci téeméeri jabiir mooy jaam yu jigéen boole ci fasinaaru góor sëf ko seen mbay ya jox ko sëñ Tuubaa jox ko maam Cheikh Ibra Fall maam Cheikh Ibra Fall xool ko ni lii addiye bari na di waaye lii man yeyoo ma ko sëñ Bamba ko yeyoo dañ ko yóbbu kër sëñ Bamba bu mu fi teer daal di jël lépp jox sëriñ Tuubaa kon moom lu mu mës a liggéey sëñ Bamba la ko jox lu mu mës a liggéey jullit ñi la ko jox dogguma la sax waaye doomam waaw mën nañ cee tudd rek waaw ki ko fi njëkk a wutu muy sëñ Modou Safa Fall waaw Baye Bassirou Mbaye nee na fekk na mu ñëw di jox Cheikh Ibra addiye mu ne ko yut ko sëñ Bamba mooy sama sëriñ di sa sëriñ barke sëñ Tuubaa waaye nag saam koddu ak saam tabaski yow la war waaw mën nañ ci tudd sëñ Aliou Fall Mboor génn na dem liggéeyi ñëw indil Cheikh Ibrahima Fall di ko laaj ba xam ndax bu dee sa doom laa maanaam bu dee yaa ma jur nga wax ma te Cheikh Ibrahima Fall wax ko wax ju siiw joo xam ne àddina ñëpp nga koy nettali maag sëñ Bamba juruñu kenn juruñu wér na lool xam nga loolu day loo xam ne lu am solo la sëñ Abdoulaye Diop Bichri xam naa daa mel ne dañuy delluwaat ci sëñ Aline Badara tuuti rek nga dikkaat ci foofu ndax xam nga ne liggéey bu rëy boobu ba tey jii njabootam gi ñi ngi taxaw ndax defe naa ñu ngi waaj a bis bu mag bu tedd muy le 4 juin xam ngeen ne at mu jot ñu di ko taxaw fii ci CICES te lépp rek ngir wone njàngale maam Cheikh Ibrahima Fall akub liggéeyam xam nga waxtaan yu am solo yi fay am nga xam ne lépp lu Cheikh Ibrahima jaar di ay jaar-jaaram depuis bi mu jébbaloo ci Serigne Touba ca Mbàkke Kajoor ba ni ko Serigne bi wàccee Daaru Salaam ba ni mu demee Ndar ba dellusiwaat ba ni mu mujjee Njaaréem ak jamono bi mu fa baw ko da nga leeral ko léegi lu mu mas a lu mu mas a jàngale rek xam nga ne dana feeñ ko roog ca bis ba ak i borom xam-xam yu am solo maam Ibra Fall moom Serigne Cheikh Fall Mboor di ko taxawaay bu am solo di ñaan suñu borom yàggal ko fi mu yàgg koo taxawee ak waajuram bu teddoo Serigne Cheikh Fall Mboor xam nga ne sagu njabootu Cheikh maa ngi koy ziyaaroon na ko si tàmbali dafa am ko ñu mbokk ñu wax sëñ Yebal Diop dafa jaar léegi fa mu nekk ca Pikine nuyu sëriñ bi wax ko ni ko sëñ Abdoulaye Diop Bichri de biñ ko yëgalee programme bii di laaj ay lana lay déplacé dafa wax ni sama dërëm bu ñu ma ko teg sama loxo man Cheikh Ibra Fall lu ñu koy liggéeyal maa ca war a jiitu su ma ko amoon maay def lépp ndeysaan mu ni wax jooju de neex na ma lool daal ni waaye nag ay ndamam a ngi tàmbali ci maam Cheikh Ibra Fall moo ko wax léegi moom sëñ Cheikh Fall maam Cheikh Ibra Fall dina ko ndamal jox ko ay teranga yu bari bërki démb ci mujj bi yëpp màkka bi ma fa fekk lépp ci liggéey maam Cheikh Ibra Fall waaw kon loolu ma seere ko ci télé bu mu dégg ko tubaarkalla di la ci jaajëfal bu baax a baax nag ndax buñ ko déggee suñu xol seet na loolu waaw tubaarkalla ma si yàlla moom lu ne mën na ko am ndax dafa bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall daf ko kennal moo tax lu nekk rek mën na ko am si biir waxam dañ koy sant bu baax a baax di ziar bu baax suñu sëriñ bi nag suñu sang bu baax bi Maam Ibra Fall di jàmbaaru ko maam Cheikh Ibrahima Fall maanaam teg tànkam fu waajuram teg tànkam waaye teg tànkam fa maamam yu baax yee teg seen tànk moom liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall rek moom moo ko ñor damay nettali benn anecdote boo xamante ne sama benn mbokku taalibe ñun ñëpp xam nañ ko dañuy toog di waxtaan mu ni ma ndax xam nga ni bis bii muy taxawal ak budul moom lépp loo xamante ni ruus na fa du benn dërëm boo xamante ni
addiya bu ñu ko jox du benn dërëm boo xam ne da ko jëfandikoo lépp ni mu ko takkee noonu la koy takkee dugal si oto dem yët ko sëriñam Serigne Cheikh Fall Mbawar nga xamante ni kon moom doon na maamam baax a baax si wàllu joxe di ñaan bis boobu nu àgg si ak jàmm xam ne it tàntalul boppam wooteelul kenn maam Cheikh Ibrahima Fall la wooteel ñu bàyyi ko xel te maam Cheikh Ibrahima Fall ku jara wooteel la ndax sànq li nga wax si biir wax yi dafa yéeme maam Cheikh Ibrahima Fall dafa gore koo xamante ni liñ ko ëndil si addiya alalu àdduna mu ne lii yeyoo moo ko sama sang bu baax ba moo ko yeyoo xam nga loolu c'est-à-dire léeg-léeg ay mbiram ay actam dañ ko war di jàngat tuuti rek ndax li si njëkk mooy juddoo si benn famille royale ni ñu koy waxee dëkk famille boo xamante ni da nga waroon a falu buur nga jël lépp teg ko na le retourner à la case de départ maanaam tàmbaleeg sa bopp sa tàmbaleeg bopp dem ba doon multimilliardaire li ma waxoon sànq ndaxte bu doon suñu jamono ji maam Cheikh Ibrahima Fall moo ëpp wala bokkoon na si ñi ëppale woon si Afrique de l'Ouest il fut un fin diplomate très riche la ko tubaab yi bindal ci archive waaw lu yéeme ndax ni mu richesse am mënuñu ko woon natt waaye kañ ngay xam ne moo gore ba mu fii bawoo maanaam ñu ngi jéggul bëggu ñu koy sax nettali waaye maanaam nee na lal bi mu kii woon sax daf na woon nañ ko dajji lépp yóbbu ko sëñ Modou Moussa nga xam ne bisu altine bi dogguma la waaye bisu altine bi ci suba lépp lu ne woon ci kër ga rek buub na ko yóbbu sëñ Modou Moussa waxtu timis la wax Baye Cheikh Ñang ne ko mbaa dara desut ci kër gi mu ne ko déedéet Baye am di ñanga ñu ko wax fa dëgg la moo ñu ko nettali doom ji keroog sax won nañu lu bàyyi ko ci Cheikh Ibra ci mu jëm foofu mu joxoon ko baayam nee na mu ne ko mbaa dara desut ci kër gi mu ne ko lépp yor nañ ko sëñ Modou Moussa Mbacke waaye juróom-ñeent fukki dërëm te ñëw na fi daal di détaillé nag juróom-ñeent fukki dërëm diw moo fi ñëw indi ñaar fukk diw ñëw fi indi ñeent fukk diw ñëw fi indi nangam ba mat mu ne moonte day góor lañ de waaye ndax am ëllëg danañ fay wax bàyyi jëf daal di dénkaane foofa nag am yu mu wax waaw xaw sëñ Maodo sant bu baax a baax gis nga ko kon nga xamante ne moom ba muy dem bawu fi dara xoolal étape yi maanaam trajet bi mu def maanaam judd foo xamante ni duñ jeexal dara war a yilifee mu ba fa lépp ba nga xamante ni gis nañ ni dara topp ko mu bâtir patrimoine boppam ba nga xamante ni kenn ëppalewu ko mu jël lépp jébbalaat Serigne Touba ba desewaatul dara kooku rek moo gore tubaarkal sëñ Alioune Badara sëñ Ablaye Diop xam naa jotaay bi macha allah ndax sëñ Ablaye Diop moom xam nga xam naa ne li mu guux lépp moom war na mën a xajut ci jotaay bi ndax tax mu ngi doon indi lu bëri loo xam ne defe naa leen li moom xam naa ne dañ koy ñaan ñaareelu jotaay waaw bisimilah fi mu ne nii lii xew ci yoon wi ñu war a waxtaanaat lu bari ci lu bari nga xam ne léegi worma ji ñu doon ragale njabootu Sëñ Tuubaa war leen a wormaal nga xam ne léegi am na ay ndaw yu tudd di xaw a fooye worma jooju ci sunu sang yi loolu lépp bu ñu delluwaatee ci bibliothèque maam Cheikh Rafal yooyu yëpp dañ ciy gindiku Sërif Asan Naaru Kawsara doomam ju baax ja dafa dem Mbuur ci jamonoy 68 69 fekk sëriñ Abdoul Ahad dafa nekk Mbuur ci këram moom Sërif Asan sëñ Abdoul Ahad di def tournée booba jamono la fi sëñ Fallou door a wàcc di bëgg a wàcc liggéey wax ko na nga dem wëri ji say taalibey bàyyi ngir boo nekkee sëñ Tuubaa ñëpp dina xam liggéey bi sëñ Abdoul Ahad di dem ba dem Mbuur Sërif Asan ci kër gi mu nekk fi mu toog ci buntu këram nit ñi di ko siyaare la ñu jékki-jékki am ku ñëw dee ko ni ko doomi sëñ Tuubaa dugg na ci dëkk bi bi sëñ Abdoul Ahad ndeysaan mu daal di wàcc ci fi mu toogoon ni ci suuf laa koy dégloo dégg nga wax fukki at ak ñeent la ëppalee sëñ Abdoul Ahad ay at waaye dafa wàcc toog ci suuf bi ci suuf laa koy déglu bi mu wàccee ñu wax ko mu ni génn doomi sëriñ Tuubaa ci dëkk bi sëñ Abdoul Ahad bi ni ko waaw mun nañ ma ko jëli li bi sëñ Abdoul Ahad accès dañu ko biir kër gi xaraam na ci man diir bi nga fiy nekk ci buntu kër gi lay fanaan defar lu fa mbaar yow nga fanaan ci biir sëñ Abdoul Ahad ne ci biir muy def suba ba ngoon lu ñu ko siyaaree ci addiya da koy buub ba ca sëñ Abdoul Ahad ca kees ka mu këppal ko lépp di lu fanaan ci biti ba ñetti fan yi fa sëñ Abdoul Ahad def bi mu demee mu ni dama leen a bëgg a leeral li tax ma doon jëflanteeg moom nii mu ni dafa am bis maam Cheikh Rafal wooma woolu sëñ Aliou Fall Mbawoor woolu sëñ Modou Moustapha Fall ñun doomam yooyu sëñ Mortala ñu ñëw toog wuyu ko ci kees gi mu ngi tëdd ci lal maam Cheikh Rafal ni doom maa leen woolu woon di bëgg a waxtaan ak yéen tuuti ndax xam ngeen ni waxtaan wi lu ko wundu ñu ni ko déedéet mu dama leen a bëgg a laabire àdduna li muy yaatu ñaari cër fi nekk benn cër bi mooy cërub càng bi ci des mooy cëru ngàllo cëru càng gi di sang sëñ Bamba jël na ko ak ku mu jur doom ma bëggoon ngeen jàppale ma ci ñaareel bi cër bi nga xam maa ko fas yéenee jël ku ma jur muy cëru njaam gi te lu bàyyi sëñ Bamba cangam gi
su ngeen ma jàppalee ci cëru ngàlla goo gi ba koog càng gi dinañ dem ba suñu cëru njaam gi dina gañe càng gi dina ko gën a neex waaye su boobaa nañ gore delloo ko lépp sëriñ Assane nee tey loolu laa xool fi sama doole toll waaye tey damaa jël lépp delloo ko sëñ Touba muy sëñ Abdou Lahad kon maam Cheikh Ibra Fall Baabul Muriid li mu njëkk a def mooy jàngal taalibe yëpp war ma gi na war a jox waa kër sëñ Touba am na lu ñuy wax it ni sëñ Ibra Fall la ko wax waaye wax ja ni ñu koy firee baaxul dafa waxoon ni ba àddunay tukki fu sëñ Bamba samp mbër ma samp mbër ci wet loolu li mu ci jublu la gaa yi xamul ba tey moom bëgguta làngandoog sëñ Touba mësu koo bëgg kon waxew ko noonu sëriñ Touba mën ta wax ni mana du ko mën il faut mu am ko ni ko yawa gaa ñi dikk jariñu kaneen ko yawa nag moo yor kaaraange kër gi mooy yor worma gi mooy defal lépp sëriñ bi liggéeyal ko moo tax kon sëñ Touba fu mu sampe mbër toog kanee sëñ Touba faaw Ibrahima Fall samp mbër ca wet ga ngir muy wan jaam ñi ñuy jariñoo ci moom loolu la ci jublu yow kay leeraloon nga ko ba noppi rek mooy drapeau càng gi drapeau njaam gi rek jeex na loolu moo waral kon ñaari mbër yi mënut a ñàkk waaw loolu moo waral kon waaw d'accord kon mënut a ñàkk toujours kuy nekk ci wetam tubaarkàlla di ko gunge ci mënut a ñàkk tey itam sëñ Ablaye xam nga jotaay bi sax xat na waaye yow xamal nga sa bopp ne même ñi ci càng gi fi ne ñu ngi ñëw ci njaam gi wér na xam doo ndax ku ne soxla na Baye Fall léegi sa biir ñëpp te ñoom ñoo ko waxal seen bopp sax ñun ñoo ñu ko wax nun ñi ci càng gi ñoom ñoo nañu ñun njaam gee ñu arrangé wér na man maa gis ku bind ci internet bi waaw turam moom xam naa ko waaw kilifa la du ma wax turam du ma ko wax waaye bi mu bindee Fall la santale boppam ma bind ko ne ko comme que Cheikh Ibra dafa waxoon ne càng gi ak njaam gee fi ne waaw jël leen càng gi te bàyyi ñoo njaam gi moom moo ma tontu na ma man sëñ bi njaam gee dox moo dox waaw waaw Baye Fall rek a dox waaw kon loolu leer na su ko defee kon di sant bu baax di jaajëfal bu baax a baax sëñ Ablaye Diop xam naa dañ lay bàyyi nga tàggatoo ndax dafa mel ni waxtu wi xoj na waaye di santaat bu baax a baax di doole ziar bu baax mboolem nag paaleen gi yëpp nag bàyyiwuñ kenn paaleen gu Tuubaa gu Mbàkke gi yëpp nag di jaare bu baax a baax nag njabootu Cheikh Ibra gépp ak sëñ Aliou mu sëñ Cheikh Modou Mbenn nga xam ne moo fi ba àjjuma ji rek lañ ko doon ñaanal xam nga ne keroog rek damaa dem kër Baye Moussa Sall fa laa dugg rek sama xel na yar ci ba fa sëñ Daam Abdourahmane loo rombee te Baye Mour wat di jës bu ne dama ko nuyu bàyyi téeméer ci loxoom mu téye ma dama xanaa ci defaru Cheikh Ibra Fall nga bokk ma ne ko jaar naa ca daara jële pour wane waat ne rek ne ko ndekete ak Baye Fall ku ko gis Baye Fall war ngaa xam ne kii Baye Fall la moo tax sunu alal nañ ko fonk bu baax a baax di ziar bu baax mboolem njaboot gi yëpp nag di jaajëfal bu baax a baax mboolem ñu doon topp ku ci mel ne sëñ Mour Ablaye Mbacke moom Serigne Cheikh Astou Fall mi ñuy topp ñoom waa kër Soxna Astou Fall Mbar lañ xam nga ne Mbar Dior Siga njukki waa njukki yëpp nag ñu ngi leen di ziar bu baax a baax sëñ Fallou Mbacke moom sëñ Cheikh Astou Fall soxna Khady Mbacke moom sëñ Cheikh Astou Fall di ziar bu baax mboolem njabootu Cheikh Ibra gi yëpp nag waaye di ziar bu baax soxna Awa Gueye bàjjen soxna Fall jéggi fàttewuñu leen ñoom ñëpp ñu ngi leen Baye Khalifa Fall Baye Khalifa Fall sunu kilifa Baye Mbaye Mbeng ca Touba moom sëñ Muntaxa moom sëñ Baye Mbaye Mbeng moom sëñ Muntaxa xam nga maa ngi lay jot li nuyu ak ziaram sa soppe ñu ngi koy ziar baax te di ko ñaanal gudd fan ak wér ci barke Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall looy tàggoo sëñ Ablaye Diop waaw li may tàggoo daal mooy waxaat réew mépp jullit yëpp nañu delloo fonk maam Cheikh Ibra Fall dellu koo wagar delloo wormaal njabootam gi nga xam ne daal jariñ na l'islam bépp jariñ na kuy jullit jariñ na kuy taalibe wan nañu ndax alxuraan moom yi mu jàngale yëpp maam Cheikh Fall ko jëf pratique àdduna théorie moo am ak pratique théorie ak pratique théorie bi nag mooy jàng alxuraan jullit ñëpp a nga koy jàng yenn saa gis ku la wàcce naa ko 50 000 waaye nag fexe ba pratique ko ba ñëpp mën cee copier jaar ci li yàlla bëgg maam Cheikh Ibra Fall la ko def loo koy àdduna bi kon daal nañ ko yàlla fayal bis bi tamit le 4 juin la 4 juin daal kon daal la kuy jullit kuy jullit boo war a ñett ndax am nga cër boo war a delloo da nga dégg ci Cheikh Ibra Fall lu yaatoo yaatu dana la di ñaanal nag ma sëñ maam Cheikh mi nga xam moo ko taxawal lu mel nii war na di yaatu ngir ñu jàngaat ndax maam Cheikh Ibra Fall fekk dellu ñu ci problème yu lijj ji duñ ci jóge ndax moo jàngale lépp kenn mënu ko tegg te bëgg a jariñu ci sëñ Touba kon yàlla na ko yàlla fayal yàggal fi sëtën yi ñu koy wooteel ñu ngi nuyu njabootu maam Cheikh Ibra Fall gépp la ko dalee ci sëñ Modou Fallilou Fall njabootam jaar ci sëñ Modou Moussa Fall ba ci sëñ Abdou Sakour nuyu nañu ñëpp nuyu sët yeeg mbokk yeeg soppe yëpp dinaa seppi xanaa nag sëriñ Talla Fall sama xarit lool ñu sori man ak moom sori lool lu muy dugg dina ma ca yëgal muy sëñ Talla Fall mu sëñ Abdou Sakour maa ngi koy siyaar di siyaar sëñ maam Cheikh bu baax a baax nga yàgg koo woote Fall Njaga ñu ngi nuyu ñëpp di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak lu ñu ci wax nag te mu dëng na ngeen xam ne sunu yéene du woon loolu
bëgg ñëpp jariñu rek Tubaarkalla. te xam ni kenn du jariñ ci sëñ Tuubaa te jaaroo ci kii Jaaroo ci moom. ndax sëñ Tuubaa moom kii la xool Jërëjëf. kon nañ ñëpp tamit xool Maam Cheikh Rafal Baabul Muridiin Jërëjëf. yàlla na yàlla faj aaju yëpp guddal fan yi jërëjëf sëñ Abdoulaye Diop Bichri sëñ Aline Badara jërëjëf sëñ Mamour ñu ngi santaat bu baax a baax sëñ Abdoulaye Diop Bichri tey moom seralaat na suñu xol bu baax a baax si maam Cheikh Ibrahima Fall waaye bettuñu si moom ndax li ñu waxoon si njëlbeen ga ñun li ñu neex si moom mooy lu muy mën di waxtaan ci l'islam gi faaw mu tudd maam Cheikh Ibrahima Fall kon bu ñu ko woowee si jotaay Cheikh Ibrahima moom xam naa mbégte gi muy def si xolam waaye ñu nit mbégte bi muy bëggal suñu xol di xam ne nag ki ngay waxtaane rek moom moo ko mat te moom rek moo ko jar ndax moo xettali ñëpp xam naa maam su may daanelee mooy ngir wane ni moo gore maanaam wër Serigne Touba ba gis ko ak Serigne Touba ni mu mel ba mu ko gisee su ko neexoon mu toog ni man rek maa koy jëriñoo waaye dafa woote ni kaa leen ñu jëriñu mi ngi nii ba ñu ñëwee yamul si njëkkanteeg ñoom jëriñu waaye dafa leen wan ni soo leen si bëggee jëriñu kat nii ngeen di def kon kooku rek moom moo gore kon nag ni ko sëñ maam Ibra Fall defal daal di koy wooteel ku nekk si ñun daf laa waroon képp kuy wax shahadatu an laa ilaha illallah wa anna muhammadu rasulullah sallam waroon la ngeen may ñu nag ñu ziar bu baax a baax kon maître Madické Niang di kenn si barab bi di kenn si di kilifa si biir réew mi xam ngeen yàlla dafa dogal mu ñàkk waaye juróom wu jigéen tey jii si bëccëg kon ñu ngi ko koy ziar bu baax a baax moo ko soxna ajaratu xujja Lo Gueye di soxnaam waaye di ko ziaraale Serigne Moussa Sow ak soxnaam di Adja Marie Gadiaga xam ngeen sëñ Moussa Sow ku baax moom it di léppi maître Madické Niang waaye sëñ Mamour fi ñuy daanelee mooy waa Amérique rawatina Canada ak États-Unis ñuy bàyyi xel jotaay bi soo duggee si YouTube bi waa Europe moom dinañ si ñëw ku mel ni sëñ Modou Baye Fall Ndaw nekk ca New York si rajo Dóor waar rek di ko ziar bu baax a baax borom Lam Fall sant waaye ñu ngi ziar bu baax a baax Pape Gora Samb ci Atlanta moom tamit di taalibe Cheikh Ibra ñu ngi Kumba Ndong borom Connecticut di taalibe Serigne Abdou Karim Mbacké daayira Serigne Abdou Fatah bi nekk New York aussi sëñ Mamour ñu ngi leen di ziar bu baax président bi di Serigne Gora Gueye ak waa Laxasaay yi nekk New York waaye Serigne Manel Fall moom Serigne Saliou Fall ñu ngi koy ziar bu baax a baax nekk ca Canada moom ak soxna Kouri Fall nekk fii si Dakar ñu ngi koy ziar bu baax a baax Cheikh Al Khadim Mbuub ca Canada ñooñu ñëpp doon ñoo xamante ni Cheikh Ibra rek ka leen ñor ñu nekk ca biti réew di ko wéttalikoo kon baax na ñu ziar leen bu baax a baax waaye it Arouna Coumba Ndoffène Diouf di monsieur le ministre ku bëgg Cheikh Ibra moom it ñu ngi koy ziar di ziar maa Ibra ak mboolem mbokk yi ñu àndal Xaadim Bamba suñu xarit Arouna Coumba Ndoffène sama xarit la lool Xaadim Bamba suñu xarit ñu ngi koy ziar bu baax a baax ñoom mooy sëñ Abdoulaye Samb ak mboolem mbokk yi ñu àndal ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di ziar mbokk yi nga xamante ne ñoo nekkoon si liggéey bi waaye ma sekk Diagne duñ ko fàtte benn yoon ñu ngi koy ziar bu baax a baax Serigne Fallou Baye moom sëñ Ablaye Fall Ndar ñu ngi koy ziar bu baax a baax mook soxna Maguette Fall jërëjëf sëñ Aline Badara xanaa doolee ziar bu baax ak a ñaanal bu baax Serigne Cheikh Fall Mbor mu yàgg fi ak mboolem jabatug sëñ Aliou Fall Mbor gi yëpp nag di ziar bu baax sëñ Amdi Ndaw di ñaan suñu borom yàggal ko fi waaye sama xalifa sëñ Aliou Ndaw nga xam ne mooy sama mag di sama xalifa di ñaan yàlla yàggal ko fi bu baax a baax te may ko ak wér ci barke Serigne Touba ak mboolem jabatug Baye Cheikh gi yëpp sëñ bi xanaa nga yaa gën ci xaar